Vous avez demandé de la musique Serer, ne bougez pas. Vous écoutez Serer Radio, la voix de la communauté Serer. Serer Radio, c'est un mélange de musique Serer, d'interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle, l'histoire Serer et sa culture. Visitez notre site internet au www.sererradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne. Serer Radio pour vous éduquer et vous divertir. Salam alaykoum yéna ngi déglu Serer Radio man la sent am sen hostam Sir Diouf. Bi la programme bi la ñëw wa indil am sam de bu jot ci ñaari waxtu ci Sénégal ci sen ak ci ñaari waxtu ci Gambia li ñëw wax ci sen programme ci sen Serer programme bi nga xam ñene yag gi nga xam ne total yag na di topa am Serer Radio yag nañ di déglu programme bi ni nga xam ne mom la ñëw wax ci Serer Radio fi ni bu ñu di indi ñaari waxtu jëm tam bi nak ko daan def nak ci changer nañ ko so obviously ñi nga xamné lifit nak ñi nga di ko daan déglu ñaari waxtu ci Angleterre xam nga ni Angleterre fu nekk sen temps bi increase dañ ko so dif nekk dañ sen temps bi dafa am difference ak Gambia ak Sénégal fofu nonu wante ñu ngi lay na welcome ci ci am ci sen another emission of Hatikoli am ci sen série programme bi ni bu ñeen di indi samedi bu jot ci ñaari waxtu ci Sénégal fofu nonu ak Gambie tay nak mom difin lañ am ben guest sénégaliste gan bo xamné historien la si de ki serer bu ñew wax sin ci Sénégal xalé yu sopp bëgg dé li fi nak ñu dama dañ ma dék de presque pour le monde ñu ma nek xalé ya ma binda né ma indil ko sa li fi bi ci 60 série programme bi indi ko dañ ma ñaan ak dima envoyer ay li fi nak ay email dima sen ay WhatsApp message né ma indil ko duggal ko ci 60 série programme bi for the past few months nak suma loxo mo teyi won ba pare obviously xam ngeen coronavirus bi ni ñu nekk ci lifine mané ok xama lifine wanté 2 weeks ago ou 3 weeks ago mo ñetti semaine yi nga jëlé passé mi am ko xamné dafa déterminé ci xamna ci gaayam ñu ko dé topa lifine nak déterminé pour mu ñu indi ko mané ok nak kon na xama sét difi ñu send ma ay link ay YouTube video link ci video channel am bi mané kon na xam gon ma def xama dem sétane ki am ku ñew wax ni mu mu du fay ma dem sétane ko xale bi bëgg ciosanam xam ciosanam mané ko ki ni la lifit nak ko xamné ko passionnel li ci ciosan serer especially ciosan sin ciosan sin mané ko kon nak fi nak pour ñu tañu indiko suñ gan buñ am moy Mamadou Fay so paré ma jox ko mi lifit nak mu nuyu wanté bokk yi wanté ma ngi amé suma collègue bi nga xamné xam ya nga ko dégg ci ra jogu fi ni moy ku ñew wax Doudou Diouf ci gran présenté ku dan présenté fi ni xam jox ma jëk indi Doudou Diouf suñ paré ñu indi suñ gan bi moy Mamadou Fay Doudou Diouf na nga def ma ngi fi tam seen in sima u fogu leena nan gil wa in meke na séré radio présenté to gi ba dem ingi ja nané koy da isak toxi daf sak toxi xé koy na fa ka sinik ndal na koy waxé ke andone fogam fa anderuna inwena bi akilwa na fa ka sinik fogam me waré may maintenel Mamadou Fay arefu ndebandong arefu fa andone a chok taxuma magna in ciosan sinik ten e ndal na me ke xé ndaxte waxtan sa in ngik ñu ciosané sinik kon ingit manu non fop wena nan gilwa tam Sir Diouf jerijef Doudou Diouf mang la gerem si yow tamit lifit naka lañ koy tessa hejna si kanam di nañ am ki naka lañ koy tessa suñ new director of programs am ngeen ne fum nekk mam wacena def dekatuma director new director nek ngeen non feele suñ lifim bi suñ Facebook page bi di nga xamé ne suñ mom wacena couple of months ago jox pa pass batin bi suma collègue bi ku ñu wax leeti sen hejna leeti sen dina dugg ci kanam tuti mang ko baali lifit naka ubul ko fi line ko xamne su paré pour duga momi da duga fofu nonu wante luma bëgg def rek ma indi suñ gan gi ku ñu wax Mamadou Fay mi nuyu wante mbokk yi Mamadou Fay na nga def ñu la dalal ci séré radio fi di access ci 60 séré programme mi nuyu wante mbokk yi wa kay ñoko yongo hokole mi na ci nanu mi do Mamadou Fay sim ni tan mu ngene Sénégal ngene Fatick
mexe nanu ci minna ko yi o ma ci nit ñoko bay fat yeen fi anu na itin def o ma ci ni xey mexe sim nana bax doxe den nan ya sam roga ci naka ki da xawaga ajala nga maga ko yi den fo xoxum abis ni taxam siminna anu ne mexe adina dina tam sir fi anu na itin to bo imba go ndaw no rajole simna teni to fo mo ko def na Italy di an el duru juuf simna koy anu ne fop den na yokora Angleterre mo jabat koy waxen an ne cende fo mbat denen el Elizabeth da simna na jerijef jerijef simna to fo ko le serer fop na dal gilwa in fo xena fo rafi OK Momadou Faye sohna sa ta connexion bi mu ngi nek ay dama ka ñew ah ya ma dégg fu nek ni waaw ya ma dégg fu nek ma ngi lay dégg bu baaxa baax baaxna baaxna wa légui ñun wala ñi wax wala waaw fu nek nak dédé dédé kenn di fi wax sérieur MC xamna abdou yo xamna ji jëw dégg sérieur yo xamni comme ni dañ ñak jëm comme man déggu sérieur so dañu def dañu wax ci sérieur ba paré wax ci wolof tam dañu wax ci wolof wax ci sérieur kon ni nga comme ni wante mbokk yi ci batti wolof tam suñu mbokk ba wolof yi dégg dégg la yobit sunu mbok yi nek fofu nga xamne moy bitim rew ñu ngi leen di nuyu tam sir mi nga xamne mo ñu dalal fofu ci Angleterre Londres ci radio bobu ñu naan serer di nuyu sunu mbok mi nek fele ci Italie di Doudou Diouf waye ma ngi leen di nuyu nak ci touru Boursine ñoxo bay Fat Dien nga xamne moy juroom fukelu Boursine ak juroom ñet diko ñaanal yalla na yalla guddal fanam yebante na mo nuyu ci mbollem kepp kuy doomu sénégalais rawatina nak sérieur si nga xamné ño nek ci diaspora rawatina Angleterre bu ngeen nek pour mom leen di nuyu di leen ñaanal jamm yalla leen ko sun borom defal moko jaraf famak nduk ngom fele ci maronem yépp ñu ngi leen di jotali nuyu waaw ganna ci lool nak tam sir ma lay féliciter di féliciter Doudou Diouf ci invitation bi ngeen ma defal pour ñu waxtane ciosanu sin ciosanu sérieur ma ngi leen di nuyu bu baax di ñaan yalla yalla na yalla def ñu déggoo ci waxtaan ndax déggoo bi yépp mooy fexe ba li fi newoon ci lu baax rek ñu mën koo nettali ndax nit ñi mën cee roy waaw loolu daal mooy li ma wax ci séeréer léegi jërëjëf Momadou Faye jërëjëf ñu la gërëm bu baax yow tamit di gërëm waa Sine ak Bour Sine Maada Sine ak ñoko Baye Diouf ak ñi nga xam ne ñoo topp ñoo nekk moom ñoom kay jaraf Ismaïla Ngom ak Fall Baye ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo topp ñoo ko ñoo topp si gannaawam ñu ngi koo ñaanal Bour Sine bi nga xam ne moom lañ fal daaw dexit nag at bii la mu ngi nekk wan yam anniversaire am ñu ngi koo ñaanal yan na ko yàlla may fan ak wér lefe naka lañ ko lum bëgg a Sine yan na ko yàlla oyofal ak di ñaanal waa Sine yëpp seen doom nag moom lañ invité nii nag si séeréer radio fii nii ñu ngi leen a ñaanal yéen tamit te seen cosaanam yàgg na te loolu lañ pare nag pour waxtaan tey si séeréer radio. Kon nag balaa maa dugg bala ñu dugg si loolu noonu Momadou Faye ma njëkk a laajte yow si ma ko ma première question ma la bugg a laajte mooy kan mooy Momadou Faye ak yow fan nga jàngee lifi nag histoire bii ak si fan nga si fan nga am si ku la jàngal Momadou Faye. Waaw tam sir loolu am na solo. Ndax nit ki lépp lu muy wax rek war naa mën a wax fan la ko jëlee war naa mën a joxe ay référence ci loolu ak li ko motivé surtout li ko yëngal ba mu nekk ci biir li muy def. Man dama doon gëstu sama histoire cosaan surtout séeréer waaye ci bind laa njëkkee li may gis ñu koy publier livre yi nga xam ne wax nañ ci séeréer yu ci bëri gis naa ko lire naa ko waaye li ma lire léeg-léeg damay lire loo xamante ni daal sama xel bi ko nangu moo tax nag ma boole li ma lire wàcc ci base bi c'est à dire wàcc ci mag ñi ñi ma fekk ñoo xamante ñoo ma jiitu ci lii may def nga xam ne ñoom dañoo yàgg di gëstu histoire ku mel ni Idrissa Ndiaye nga xam ne ñëpp xam nañ ko ku mel ni Fata Ndiaye ku mel ni Malick Diop bu dëkk Ndofane Mat ak ñeneen ay mag ñu baax ñoo xam ne xam nañ wax di iñaanuñu looleen laaj buñ ko xamee dañ la koy wax maanaam daal ci gàttal damaa boole li ñu fi nit ñi bind nga xam ne écrivain ñoo ko bind ak li nga xamante ne ni moom la mag ñi fi bàyyi ci ay nettali mu ñu koy wax tradition orale ak source écrite ci foofu daal la waaye nag man maa ngi jàngee fu ñuy wax Boulel primaire foofu laa dëkk
bima joge fof ma ñew liste de babako gar ko bar ndaw bima joge fof nak ci da dugg ci jangale waaw après jangale bi nak ñu indi ma fi Fatick ci instruction d'académie ya Fatick wala nek man ma yoré lepp luy langue nationale fof waaw xamna présentation bi mom guduna way ngeen bal ma rek no baxna ni ci depp comme ni ko waxé ba la nga xam bala nga jël yo jël sa lifi ñu xam fa nga ko jëlé yow so lolu nonu baxna léral na yu bari so ñu la gërem so lolu nonu konté nak le fait nakali ko momadou doudou djouf ci kanam xamna di nga translate di nga traducter def summary ak ci sœur ko fa ci mbokk sœur yi nga xamne degg ñu wolof tam ñu jappasi xamna doudou am mobo de fay tamit dina am ay tontu yi nga xamne ci sœur la ci batti sœur la ko wax ko fa ci mbokk sœur li te mom ñoo taxajuk ko fa ñu deggal ñoo wax wonte nak lu bu bëggal lifi ndax man ma ñak jëm rek man ma déggul man ma dégg ban may doon sœur bu déggu sœur rek wonte lifi nak ci ma gaay yépp dégg na sœur bu am Mamadou Faye wonte lu mu bëggal lu ma question mu ma la bëggal laccé duma bëggal bala ma jow ci lu nunu sax xam ngeen né tay moy da xoré dam 53 anniversary moy tay la lifi nak am témèr ak juroom fukki ñet ak ñeta at bi nga xamné bat xaré bu mag bu ñu daan wax batal de fandan chonchoñ ñu gën ko xamé batal de som moy Étienne Diouray 1867 ci jamono tay la anniversaire mbi té tay lañ ko fatalé ko xaré bobu nonu nak amna ay kilifa sénégal ñu ci démon dem songi ji mab tafki nak bour sin commando fin famak djouf ma da signik ci batti sérir ñu andon ak ñom maba djou ba tafsir maba djou djey tafsir sa lolu djabu samba demel teñ la djour yone la fir djob bour ba djelaf arbour sene bu njaay mama gawla ñang gumba gey sa sanjal ak yene ay klif yi nga xam dañu nekk ci diine islam dem dajje bour sin commando fen am andak ci gawaram ci bat ci xare gogu no ñu ko gën ko xame batal de som wante bala bat xale bobu nonu xam ngeen ne bala ma jexal fofu sax xam ngeen ne ci xare gogu nonu fa lañ reyé won tafsir ma bajeu djey ak yenn kilifa ñu xamne ragné ni ci Sénégal bi wante bala xare gogu amna lu hewon ci sin ñi nga xamne ñu daan andak tafsir ma bajeu djey demoon lañ songi sin ñu ken ko xame ñu ne nguur ci batti bo la ñu ne ko mbettan ken nguur ci lool lañ bëgg commencer ñu waxtaan ci ba lañu dugg ci xalé gu mag go nga xamné dañ ko ragné ñu kenn ko xamé batal de som ci jamono kon nak bu Mamadou Faye question bu mala bëggal laté moy ñeneen ti question la ci ben ak question su nekké lolu mu expliquer té xamna yow xam nga ci sand bi té lolu xamna du nekk problème ci yow lu mala bëggal laté pour ñu dugg ci event bi nga xamné mom incident bi nga xamné mom lañu wayé mbino nguur golaf yi gën ko xamé mbétan ci nguur luma la bëgg laacé moy fan moy ken nguur ban bu jëmënde bu bunu ban bës la tombé won ñëna fa démon luñ fa outi won ak lan lañ fa def Mamadou Faye waaw tam sir laaj nga laaj bo xamanteni yaatu na lool sax manes nako yaatal waye kër nguur bo gisé ñu tuddé ko kër nguur farba fa mak bi nga xamanteni mom mo yoré la sécurité du roi manam mom mo yoré karangé bour jabotou bour ak keur bour mom mokoy ar koku mo tuddu ngor njay koku nak mom mo sañ ci dëkk bobu tuddé ko bopam motax ñu daan ko keur ngor koku nak ko mo le kon fat ba fa mak fepp fuku mo dofen di dem da fay andak mom dem fa fofu nak amna xexo bu fa amone muy ay njulli yo xamne dañoo duggone neeku lel wara genn tollon ci ñetti témir nga xamne lolu événement wu bour la ndax bour moy maye lel bour mom xoyé ñaari événement bour la bour mo koy présider mo koy clôturer mo koy maye tamit bi nga xamne ñu koy clôturer nak mu nekk fête bu mag ku mondo fen fa mag déplacer wu andak ay kilifa yi muy wara andal délégation royale délégation wu bour gi ñu ñom ñoo demone fu ñuy wax keur nguur dem ngir fekke ji fête bobu dañ leen di présenter pour ñi ñew dugoon ci lël bi gënël nañ ñu ngi ni paré nañu pour servir réew mi ci limo laaj
ci engagement nangou liguey baye tiaxan baye fo don ay cour deug parce que bo dougué le sérieux ba guen amato droit def erreur yak ñeppay yam yak ñeppay yam da nga wara liguey da nga wara yor sa bop wara denc soxna wara nek jambar bu ñu woté xaré nga dem lu bour di téré nga baye ko lu mu woté nga nek ci promotion bobu nak ñew doon genn bour seen dem fa and ak ñimu andal ñimu andalon nak bari nañ xeyna da nañ feñ ci biir waxtaan wi comme li nga laaj nak kon ngor fan la nek kon ngor benni amo la bo xamanteni ni yaatuul nonu sax mi ngi nek ci digeunte tak jam ak maru waaw fofu la kon ngor nek li fa xewone moy li ma la wax leul bu doon tej la nga xamne bu da koy fekke ndax mo koy may evenement wu buram la mo koy presider lolou dal moy la fa amone ñafa demone tamit waxna la farba ngor ndjay nga xamne mo ne kon farba fa ma ak yoron sécurité bi kon fep fu bu dem il faut mu dem pour aussi am na ñu mu daan andal ñu melni ay mbokam ak ay doomi bayam ku melni bu ko rungu ni ma nga fa won ku melni jeen be ma nga fa mais ñoo ñep da lañ ñewat ci biir waxtaan wi defena tamsir xeyna question bi bu lay leer aussi mën na ko gëna leral wala bok ñu baye ko nonu xaar yenen ki ñoy ñew leer na bu baaxa baax wax nga silifi ñana fa dem ak lu fa ulu fu uti won silifi naka lañ ko te si weti sin luma la bëgg laaj nak moy ñen fa demone ci lifi naka lañ koy tess ci witi julit ya ci wihi naka lañ koy tess witi julit yi nga xamé né ñom la jor job xam nga demone nañ fa fu nunu lan lañ fa outi won loolu la bëgg laaj te yow ci lifi balal leen ñu ci loolu nunu dañ am ay dog su ñi fi né rek ma tra ñu connectat ci lifi bi dafa am ay dog fu nunu so xama dugal ñi waat suñu paré ñu suñu ma dugal Mamadou Fay fugna mu ngi xé nakam ngi salam bi dafa am ay dog ko fu nonu hello Mamadou Fay waaw attendez da nga dagon ligne bi waaw dafa amon ko yufi ndu dogon ligne bi balal ñu ci lool nonu enibe dugal gene nako ok mangé adak mangé ok waaw mangé adak ki nakali ke Doudou Diouf mu tam yu ñew xawma ne mu ngi ñew ci xamna mu ngi dugal ci mom bi Doudou Diouf ya salam bi mungo bala ñu ci lolou nonu so lefi naka lañ ko ñu ñu wax ci mbéni guur gu xam nga yow ci jëb ñang ñu wax ci gi nga xamne ñu ci wété sin ñuy outil woon mbéni guur ak ñu lañ fa demé woon ak lu fi outil woon ak yoy nonu dama bëgg la ci nak ci lefi naka ci wété julit ya ñi nga xamé na ñom demu woon pour fofu nonu pour event bi nga xamne mom nga wax bu yagut ni dañ fa demon pour lenen ñu ma bëgg la ci wété julit comme ñom la jor job xam nga yeen demone ci mbour sin ci sa bi nangour ñom ak la jor job ak kanya ñane andon ak lan lay fa outi won Mamadou Fay d'accord voilà tamsir amna lo xamanteni ni ibader cham mo bind nako ci betu keur gor xam nga la jor bi mo xare bu ko jup bi mo xare ak tuba bi ci atom 1864 moy la bataille de loro xex bi amone loro ci tuba bi xawon ko sonal wa dafa joge ñew sin lolou man def nako yaatal mais man na jall rek ñu jall ci kanam pour taxañ si rek ñu daldi fi joge dem ñoro biñu deme ñoro bobu tuba bi bobu la jor dafa am problème ak tuba bi monatu la jënd ci mom ay arme legi nak muy jënd ay arme ci gambie bi parce que gambie rek la ko mënon jënd monatu won jënd arme fi parce que mok tuba bi ju wutu mu def commande ay arme gambie ñu tégal ko ko ci gal mu war ko ko andil fi ci fleuve Fatick bi mu ñew jël ci ko fofu nonu mais bimu koy jël ci andana ak ay nit biñu ñewé nak be fofu nonu diko xaar mais ñom fiñu tok di xaar arme yi ñew ñi ngi dégg ay dënd yu dëgg rek sans répit dëgg rek ci la lat jor yone ay nit ñew espionner xol ba xam lan mo fa xew ñoñu buñu ñewé xol lañu ñëw rendre compte la jor ne ko nak am na dal xew bu mak bu am parce que buura nga fa ak ay kilifu yu bari ña nga fa te ñoo préparé wuñu xef parce que dañuy fétu bimu ko waxé lo nak fekk mu jël fétal UPS yi nga xamné mu ko jëlé ci Gambie yi mu ne légui da fay xaar ba ci jant bi so la mu waxoon ca kérok ba mu génné ci ne ko mo ndofet mom fu mo jaar dina ko dalé mo ne occasion amna jël la défé nako bousine ko modou fen fi nga xamné moy keur mbour té lolu mu ngi def goudi nekulon ba ci goudi la won parce dafa xaar ba jant bi so ñu daal di ñew fi ñi wax dina ngor
daal di ñëw ba ci ten bi ñu campé fofu waye la dior mom bi mi ñëw la dior ñëwon na waye nak andul won ak maba joxu amna nak ñi wax léne parce que histoire dafa bari ay vers amna ñi wax né maba joxu ñëw na mais man dama bok ci ñi wax né maba joxu ñëwut won ci mbettum ko ngor gi waye nak andana ak ay milit ak ay soldats yo xamné ay soldats joxu lan ak ay soldats yi bopam ñom ñoo def la circulation bi non ko mbettum ko ngor gi lool da la mëna joxagum ci tont yi laaj bi ma laaj non ah lolu lolu leer na lolu leer na nañ am ni te am nga wax nga be tudale fi naka lañ koy tess am ne am na ñuy wax ne baba jobu baba joxu demone na am na ñuy wax ne maba joxu demu ton am ngena yow ci sa gis gis ci kam bi nga bokka dal moy ñi wax ne maba joxu demu ton mom fa la defoon wa so le fi naka lañ koy tess am wante ni te maba joxu xam nga af su ci paré de nañ dugal waxtan ci ben kilifa sin ku ñu wax semu mak djouf dañ dugal waxtan ci lool nuyu ni do waxtan bu kéré bi nga xamné jakkalo na ak ki naka maba joxu lool am difi naka dañ dugal waxtan do na clarifier lu bari na maba joxu demu ton da demo na lam wante luma bëggal laké moy le fi naka maba joxu even do demu ton fogu won na lifit naka xam won na lañ ñom mab ñom la jor dem ñom la jor ju ba ngay dem ni te difi am nañu wax ne la ki maba joxu ba momu elifon lifim bi am marabu sek bi te mom ku dara du dan dox te yeglu buñ ko ko kon nak su nekké even su nekké demu ton fogu fogu so yo sa gis fo nga ne lifit naka xam won na li ga ya nga dem Mamoudou Faye ba nga xam nga la dior mom bi mu demé ñoro maba joxo mo ne kon kilifam waaw xam nga kon bu fekkante ni ci yoon rek lañ ko tek war ta mëna def attaquer sin ti yegou ak maba joxo waye nak la dior mom ba muy ñew fi jël ci ay ngannaay moko andi won mu ñew tombe ak événement bobu nonu mu occasion dawo ci def limu def waye bu fekkontene dafa laaj maba joxo du ko yebal mu ko mu ñew di bet ci parce que amna lo xamanteni ni mi ngi amone ci addu 1850 Elhadj Omar Fouti dal moko ko waxon te lol doon nako sam parce que maba joxo 1850 la commencé def jihad ba 1867 musta am problème ak serir ci musulene jema tugal musulene jema attaquer musulene jemal dara kon nekul won ci intention mu xex ak serir ci waaw bahna mom doudou djouf mohammed dougal doudou djouf lifit naka lañ koy tess su nekk da nga bëgg am ni nga laccé doudou djouf ka fé o nga lifit naka ka féré lol nonu ci batti séré ngi ñu wanté mbokk séré ri doudou djouf dam sét yaakaarna li mamadou fay wax lepp moko mëna firi parce que bu boba suñu waxtu bi dina jall xana kañ sumari fay faram fayé ko parce que bu ko bëggé topat aussi mu faram fayé ko wala ma faram fayé ko limu wax yeb ci mbinu ngor bi te yakarna mamadou fay faram fayé ko moy gëna leer kon nak lifi dakale ci wote balako mamadou fay di faram fayé ci li nga wax ci ana ma bu gën wax tuti may ma dam ci wa ko te lok connection lo xamantene dafa ñaaw sama xel ci lak dior bobu ak maba joxu muy lak dior bi muy jël ci ay armam ndax dafa yoron ay soldats yu mot ba meuna danel sin lutax mu jekki rek attaquer len kon mom amna lu nekkon ci xelam lolu benna lu ñaaw sama xel la manam indi won ay nit yu bari yo xamantene man xeyna yaakar na ne dinañ danel sin ma def ne xeyna la dior ci bopam ba muy ñew amon na lu nekk ci xelam ñaar ci lolu deug la dañ ko yiri fon warul won attaquer mamadou fay waxnako te maba yegowul ak mom waye it bamu attaquer itam nit ñamu japp delo wuñ ko muy maba be legi ay mbiram setu ci lolu mo ñaaw sama xel ndax maba ci la won wala maba neeku ci won lolu ay question la rek du lo xamantene dañ koy ton parce que mamadou fay limu wax leer na jël taw sir
baxna kon nak defit nak lañ koy test Momadou Faye kon maxna ma jox la kon yow galefit nak nga def somari rek ci batti sere koy fi ni nga xamné deguñ wolof ñom tam yi deg ji jangé ci dara yo ofogolé comme né tam sire lay tuna mbetna binongor waxé jekit amana lay binongor binongor koy waxé defal der tak jampu maru ka xewi na magay ten defuyé tutaredu na andone ay acca sa walay na lakas am boy djéthias nda koy gemo na dam gemo dina dam te ndal te defu ye ndut djeg o maga ndut na koy tafaga o ma da garama djé yata gara it ayon fokel fofu mayu anday far ba fa mak mo ma da reta ka yon na far ba parce que sen soxu sécurité on da yon nit fokel fa mayu kama sinit nan ñena bu ko rongoni djien be yi sedar ndjay yi wéna ko pam bok ay no wéndit na binongor ndax xajju li xene suu ak dayo ambat bu boy no tembe tadik yi maga koy mbetna binongor djikit o dox fi ona redu lat jor yi taxoti o koy kidi umbene fatik ba magole mene fatik ona yi nek ay xorofu bo bo wagati djikit foten kidi dafi commande kidi manano anglais fe xoti din ngene ita gar na koy bo mene dal anana pambakana mbakar rek dalulit pour wa mbok wonu na kaga xaro we ndom tuna koy yagalay ne dal mana dal xew fa makeguma to o mat sax o xamaga to wana baaji a ñox su bakoy lat jor a jega xeyn la andone ay asukan ana yi fo yif la ana asukan ana yi taref dal yeta gar na me to jote moof na sat am mo fa me na xora dak sa su ko sunda eta retit na feliran bo andame dal a jega dal kata damane yi no xeyñum dalay koy dal a jega occasion na ne awagano o fi def kedo et kedaf kedo yi fum fo xey ñum fop da def tan do wam do sen ramak yi ka ga taxu ta yon fo winum koy agarmen da koy a ñoxale in mom kay mbok nowe ndam naye ma ba jaxu gar ene ñoxale yam ma ba toujours rek mos e bu ko ñoxor fayin yam a jega ka cheikh omar fouti wala la lay una do ka ga a respecter an da koy ke ko roy du du jofalay na ndikin diglo yam yela jorafi na ken baret ma ba joxu dal ka fi entier do maturan bon parce que sa djega o te waxa tabis na ma acita noyo kam mo fogole ke dangoti noy reater na tiya dak ni dan bo ken dal ten garu fa ñoxale an ten dafa ñoxale fa dal yo tam sir jeri jef Momadou Faye kon yo fogg ñu dekk ci changer la Doudou Diouf mi dekk ga nek sur translate sur traducteur Doudou Diouf kon ñu la daxa yow ñu la daxa wonte Momadou Faye amna lu ko bayel ko Diouf be ci bela Diouf rek mo fi hecc bela Diouf rek mo fi hecc wonte Momadou Faye si question buma la bugal lacc moy li fi nak moy li amna ñuy wax ci mbiri ciosan am de def nañ ko bi bindako sax ne lifit nak len koy tessa comme gi wax nga di nak juli yi nga xamne mbuf ñoo doon dajel fofu noonu ci mbir ko kérok wax ko ci bu yagut ni wante am wona tamit luñu wax amna ci bind ci ciosan ak ñu wax ci ciosan ne bes bobu noonu bour sin commando fim fam ak dafa demone deji de tias lool lo ci xam ak lo ci mëna yokka wa lool wax nako sax legi ci sire bi makoy wax waxna ko leg sire neena amna ñaari wax yu ci am amna ñi wax ne djéthias mo faatu ñu diko dejeel djéthias jabaru far ba fa mak la won amna ñi wax lolu ñu ne ci dej bobu nak ci la ko mo doofen fa mak demone amna nak ñeneen ñi wax ne leul mo fa amone leul ba ñu diko jéxal ñu li wara genn di lolu mom bour de ko daan fekke fu man di am bour da fay dem leena bo xole ñaari evenement yoy ban mo ci gëna nek evenement officiel bo xamne bour moko mom moko momal bopam moy evenement wu leul motax ñun ñu japp ne leul la way nak dakk ñu ne nekul won dej parce que histoire mom da ngay nangu version yep amna ñi wax ne dej mo fa amone amna ñi wax ne leul mo way lool yep yep ci am solo moy dal bour demone na lu ma leral fofu lolu rek sax tamit bok si man fi nak ngiste binda historien binda kat yu mag yu yagay binda nay wax nay ñaari yep amna ñaari yep deugala ni ci luñu wax ne lifit nakale ko defa demone ci deji djey tias bi
ba paré li fi nek té xamné né tammi jamono tammi bu ñu ci séré li ñu nekku ñu julit té dëj séré tigi tigi woon daf daan jël tammi ci jamono ci bi amna ay bindakat comme ni Martin A. Klein Islam and Imperialism in Senegal bi né bu bu ñu mëng ko bind 1969 fokk na ci français dañ ko waxé 1969 difi nakalen ko benen bëgg bu nonu amna yenen bindakat moy ñoxoba juuf chronique du royaume de sin ak ñam alou sar histoire du royaume de histoire du sin salum ak yenen bindakat wax nañ ne ñaari yew yëp am nañ ne difi dafa demon ci dejj ba wonte dejj ci xam nañ jamono juuy sire yu ñu sire lu woon fi mami sire yu nga xamne tuubuñ woon seen dejj dañ ko daan def wax especially su nekk kilifa mo dey mo gene adina dañ ko daan defal lu humba pour ñëw bi pour mi dem ci afterlife bi ci at ci pour mi tukki té loolu defi naka lañ koy tése dina jël time bu bari sax ak yenen ba paré lifi naka lañ koy té paré ñu né bobu xawé julé defi naka julé yi nga wax ni nak yow ki naka lañ koy tése dem waron dañu dem fétial ak wuyal bour sin ba ko fi bour sin jox len present té loolu ci ciossan la comme niñ ko waxé wante nak bes bobu nga fu bu tombi ci deej bi bu sin ñoone secrétaire ko xamé dafa act as secrétaire mi wax pour mi dem ñu dem ci wax leen mi xal ko mbin nguur bu ñu ngey ñew su jige ci lifi bi ci deej gi dina ñew fekkal leen fofu nonu so ñaari binakati waxkati ciosani ak binakati ciosani wax ni na ñaari yeb amna waaw so ma leral fofu nonu nak te comme luma don leral ci gannaaw rek waaw so luma don leral luma don wax ci gannaaw rek te bes bobu nonu te xamnañ su nekene su jamono joju nonu comme ki ni la suñ mami sire dan dejje kon nak di xamne di bes bobu nonu su nekke kilifa mo gañu dañ ko dan célébrer te lolu that means amna ñu historien comme ni professeur am ki naka lañ koy tessa Martin A. Klein lu wax ci Islam in Imperialism in Senegal ne wax ne bes bobu kon nak bi nak defense sin kon dina wañi kon lifin sen salma koori sen jifin yep ñom ñep nga ñu ñëg toppal fi ko obviously sen defense ci dekk bi dal duñ ko defender bu lifin duñ ko defender comme niñ ko lan defender ni ci dañ am dëcc te dañ am dëcc sen dëcc dañ ko dé xumbal to lool motax julit yi nga ñom ñi ni jël opportunity ba bu nonu dem songi fi naka lay ko sin yo lool lo ci fo Momodou Faye allo ma nga dégga waaw mané li nga wax no ci léral bi man lire nako amna solo parce que amna ñi wax né comme li nga wax no lire nako amna ñi ko bind amna sax ay netlika yu ko netli waye lool yépp amna mais lima wax rek moy li ci am solo moy jour bobu dal pour sin kuma doon fama demon na andak Farba Ngor Ndiaye andak ay doomu bayam ci melni Kolumboni ak Balé Ndela ak ñu bari dal demon nay ngir fekke ji lola mu nek dejj bo xamne dafa andon ak promotion lel buy genn wa jerjef Momodou Faye benen question bu ma la bugal laaj ma dama ko jébalé ci lat jour yow wax nga ko bu yagut ni sax be tudé batal da loro xam nga dafa am ño xamé dañuy netali ciosan wone duñ xam duñ dem jang ji dañ ko dañu wax rek di lifi nak di yahader amna ño xamné fe di waxo na la bala ka duga sir jigi waxna dina la laccé question yo xamné lifi nak da difficult na lifi nak lañ koy tessa pour joxé ñi nga xamné ñi dañu xalaat li ni pour bala baye ka dem ñu ne wut laaju bala won question bi ni amna ño xamné ci sen netali dañ né bi nga xamé tuba bi daxanañ la jor bi dax ko bi dindiko sa loro dafa dem ci maba djouba dafa dem ci ki naka lañ koy teex en bour sin commande fem fama mada signé commande fem famak pour dem pour dimbalé pour outil dimbal mada signé commande fem fama nek ko sey gawar yi nga andal lañ bari ma te ma ñima tuba bi mi ma jamalen man bu mul mala dimbalé demal fenent cela dem ñaan ci vraiment xama jekali cela la jour continuer dem ci maba djouba na dimbal nga am sa nga jeulati sa djal bi ko defé bo té da nga tup nek djulut li la nit ñi netali ok yow li
li ciosani sin li law lum agrina d'accord na ak wax gi ni da defu technique di fu jël de wax gi ne tek ko ne ko wax ko hay kesse rek la lan la ciosani sin wax waaw tamsir xam nga histoire boko histoire nekul ay livre histoire nekul legend histoire ay jëfle yu am bo bëggé léral nak da ngay wax jo xamné dafa am fu muy téggu wax ji dafa am ay firnde am lu koy léral am lu koy dëggal da la jox ay firnde ak ay léral yu koy dëggal né lolu ñi wax dana daqku bima ci ñëkke moy xam nga la jor tebu la deb ñew seen amna ben damit bu ñi wax Major Fatim Golloy dal ma xure jeku li moko jur mom son frère dafa falu daw demba bimu falo dako guenné bimu ko guenné kadior dafa ñew sin ñu may ko fi soxna mu joggé fi dem salum joggé fa daldi ñibi wat ci teggu di prima fatma djubbu amarin dela ko mbo moko guenné mu ñew sin te ñu am gogu sin sax sisi dañ ko fi garder won ba jaral len ñi ak amarin dela ko mbo 1808 1809 la fatu dafa xex ak ñu ba ci début samou dé lool yépp bu amé nak yow fekkante né sa mam yi bu ñu amé problème fañ koy réglé yow bo amé problème fofu nga koy réglé lool mo dox la jor mom bimu amé problème ak tuba bi té xamné sérieux rek ñoko mëna dimbali pour mu jotat ci nguuram comme mamam birma fatma djubbu comme mama di mamam di major fatim gollañ ñoo ñep ñew nañ fi biñu amé problème fi lañu ñew mom tamit mu jaar ci tanki mamam ñew fi lolu moko fi andi waye mom bi mi ñew dem ñoro taxuko wona jog sin moko taxone jog bi mi ñew nak dafa am lim fi fekk moy amna convention bo xamne tuba bi moko signé ak mondo fen ci la bataille de logandem bi amone 1859 ci lañu signé won né ñom dotu ñu xex paré nañu xex sin digënté un traité de paix mais dafa am leen lu ci laq won moy kenn dotul fat sa nonu morom ken dotul fat sa nonu morom lolou yakarnaane dafa leer te lolou dañ ko bindon waxante ko ba mu leer leg nak ki bi mi xare loro la jor bi mu xare loro tuba bi gagne ko gagnay lu metti re ci mom ay cour yu bari mu xamne bu delo kadior mu jekle limu yor ci la ñewi sin ak quelque sorte da yi mu andalon bi mi ñewé nak bu sin ko mo do fi gennewuko te ko fe bayyi ni bim ko fi baye preuve bi koy woné moy la dior bi ngi nékkon ak semu mak djop ba pour ci semu mak amna dom bo xamné la dior la ko tuddé moy la dior djouf koku sax nékkon na san gi djop nék na fi bañ tuddé ko san gi djop bañ nomé ko san gi djop la dior djouf san gi djop lolu ñepp xam nañ ko bo démé ci cour ci la sem djiké gignok sem djiké fi ci bir sin ñi fi tuddu la dior djouf am pagay ci réew mi même ki ñoxo bay mi nga xamne moy bour tay amna ko xamanteni rakam bu gor la dior djouf la tuddu c'est un ancien policier commandant la dior djouf sama ni jay la dior djouf commandant la won commandant gendarmerie mi ngi fatu daw jik rek yakul kon tour bi mi ngi fi te la dior moko fi andi kon def na fi 2 mois serir yang ko yoron fi cheikh ak mom teranga comme ni ñu defon ñele mais legui nak ko mu do fen fama ko li mu gene la dior no defuko dafa bindu tuba bi ne ko la dior mi ngi ci man buma sañon nga baye ko fi ngeen waxtan di djubo mu delu wat yibi kadior tuba bi ne ko lañuy waxante won ci convention bi dal la bu won nga xolat ko ndax mën nañ ko respecté ci le commando fen wo kilifa parce que commando fen aussi mom lepp lu da def da tiso ak ñi parce que fi le grand jarah mi ngi fi jarah bu mag mi ngi fi do jël décision te waxtanu ak mom farba fa mag mi nga xamne mom mo commander sax mo koor yépp mi ngi fi disik mi ngi fi ñeneen ñi fi ñoo ñu nak ñoo dajalo waxtan dadi teunk ne la dior nañ ko guiné parce que comme ñu ñoo waxante won li ak tuba bi nañ ko respecté lolu mo taxone ñu guiné la dior amna nak leneen lu ci ñi di wax ñu ne commando fen de ko doon ñaan xawma rakam bu jigen la xawma magam bu jigen lolu kay bu fekente ne amna commando yon fama su bëgge rakku la dior wala magu la dior garmi ak garmi bu bëgge sa mbokk kum garmi amna foy jaar waye do ko ñaan sa mbokk mi taxaw ni yow mi garmi so beugé ko xamné garmi la comme yow amna foy jaar amna noy def ba ñu mayal ko kon mom nekku do jo xamné mën nañ ko jëf kumu do fi su fekkone dafa bëgg mbokum la joy moy garmi comme mom ni ñi wuté soxna garmi mom non la koy wuté waaw lool dal mën nañ ko andi ci léral bu fekkénté né doyna
jeureujeuf Mamadou Fay jeureujeuf so préré na dougal doudou Diouf wanté lifi naka ba yok ci touti rek comme li nga wax rek deug la nikté ki naka lañ koy tiessa bataay la lora bi nga xamné mom lañu wax mu ngi jog bi nga xewon sa 12 January 1864 moy djuroom moy fukaak ñaari fan ci wéri janvier ci 1864 xamna fokh na moy 1864 fokh na 1864 no lañ ko waxe Mamadou Doudou Diouf 1864 c'est lifi naka ci français 1864 comme dem lolu yef mo selam bi de anyway lifi naka sol batul bobu 1864 mal mom exact mo selam bi dama mouton bahda so kon sama français ngeñu wante lolu bes bobu la xewon 12 January 1864 ci batti anglais lifi naka bi nekati yeb bi neñ lolu nono ba pare lifi naka di ko nuko dul du ko nuko Mamadou Fay waxe mom si jeufu dem bu ko tuba bi da xé day jeufu dem ci bu xina ko def exalé ko exalé bi dem ci Mamadou Fay comme nuko dul jeufu bu ko Mamadou Fay waxe amuna ñeneen tam ñu fa demone comme ni ki ak ñom Cheikh Yassine Fall ak ñom ki naka lañ ko Mad Saloum Fakabo Cheikh Yassine Fall bi nga xamé da xane ko ci naka ci Battle of Poury 1867 bom taw dafa dem lakku ji ci Mamadou Fay ak Mada Saloum ki Fakaboya Fall the same thing so lefi naka ni dafa demone sax bi nga xamne Mamadou Fay fam bour ci Mamadou Fay fam tuba bi se dagn ko sibone ci lolou nonou nité bour ci Sénégal bi kuñ ci geuten nga daw exile nga daw nga dem ndaxu ji ci bour ci Mamadou Fay fam ak bédé fa bañ mi nga xamne ki sa pinela pra dafa bañu dafa mi nga xamne dafa tudal turki naka mat siñu Mamadou Fay ba neko moy bouri yep moy the king of kings ku daw rañu laxu ci mom so lifi naka dañ ko amna comme nit ñu bu mëna won wax ci ngeel ben rek amna ñu xamne dañoy wax te dañu xam fu ci sambu joge dañoy dem jangi dañoy dem lacte ji kalifa yi so ma leral lolu ma yok ci rek li nga xamne suñ gan gi Mamadou Fay mom la doon wax nonu kon nak ma lifi naka lañ koy kon ma dugga ñu dugga ci lifi naka lañ koy test si lifin bi ba ma dugga lolu def lolu nonu sama bugga duggal ki Doudou Diouf nekk da nga amé question mi nga mëna laaj Mamadou Fay ko fi ñu ma doora continuer Doudou Diouf question wala xeyna remarque lay doot parce que dama setlu amna ay historien sérieux yu bari yo xamantene xex bi ñom bëgguñu ko netali wala lélay sax buñ koy netali dañ koy jéma rafetal mu jëm ci maba xawma nak ndax ñom question bobu dañ ko jot wala ñom dafa am lu leen di xir ñuy jéma di melni dañuy faral maba té ma yaakaarne fa mak yaakaarna bes bi dañ ko waron di célébrer comme résistance coloniale parce que résistance coloniale fa mak ak ñepp ñi nga xamantene bay nañ seen bakkan fofu ñooñu dañ leen di waron di fatiliku ci bes bi waru nek bes bo xamantene sinit dañ koy faté ndax ay xarit lañu légui ak suñu non yewon parce que dafa melni lu mel nonu mo té lu dembu waruñu gisuma bok man sama bok motif bu wara tax ñu faté bes bi du bes bo xamantene manam si analu histoire serré dañ ko ci wara marquer diko célébrer sax ci man ci école yi ak fepp fu mo mënta doon bu joté mais dafa melni amna historien serré lay wax waxuma ñene parce que ñeneen ñi mom xamnañ fi ñu fété ay historien serré sax yu xawa fété ak ñoñu nga xamantene dañu bëgg nilal histoire ak résistance aussi ci colonial ci bëpp ci bëpp bor ci ñaari bor yëp do la amon luma ci yo jërëjëf bala Mamadou Fall di tontu jërëjëf mu Doudou Diouf bala Mamadou Fall di tontu Mamadou Fall bala nga tontu lool dama bëgg yokal li ci li Doudou Diouf wax rek comme ki yow joxe nañ exemple fi ni man joxe na exemple yu joxe nga exemple ni fi naka lañ koy tess man teuf ma waxe man ci keet lay waxe ni fi naka lañ koy tell duma jang pire la yow tam li nga jang pire la ñu ci keet ki xani ñu ko wax kon nak lu ma joba yok rek lu Doudou Diouf wax lolu kon nak ya xader gi ni pour ya xader ko Mamadou Fay famak lan mo indi ya xader gi ak ñana koy def ak lutan ñu def ko fa nga yokal lu ci tontu wala Doudou Diouf Doudou Mamadou Fay waaw xam nga dafa am ay
historien yo xamné ñom dañu yaakar né bo soulé kenen yow ci ngay feñ amna historien am ñom non lañuy def mo tax ñu bari dañuy ñew ngir support histoire yaakar né buñ ko supporté rek ñom seen poste dana set fekk du lool histoire dang koy netti namu amé rek bu fefé comme lu passé la do dotul amati lolou defé na né jarul nga ci yoxal xamanteni ni demul nonu dal fekk nak lolou aussi bo gisé ñi yu ko def dañu japp né concurrence da affaire bi du concurrence concurrence bi moy ñu déllu ci suñu valeur rek kenn ku nekk na déllu ci ay valeuram mom man bok ci sama man bo gisé may waxtane histoire dama bëgg séri déllu ci seeni valeur waye man defuma ko concurrence ben royo parce que nit ku nekk aussi sa royauté na mu do dox xam nañu ko waaw légui bu lolu wéso ma ñew ci li tam sir di wax tam sir limu wax wax na deug amna nak lo xamanteni ni duñ ko nangu li nga xamne duñ ko nangu moy nga bindi livre wax ci lo xamanteni amul comme li comme ay jumti amon ci histoire Ibader Thiambi histoire général du Sénégal bobu man ma taxaw corriger ko dem ba ci ñom corriger ko rectifier ko parce que lolu erreur la bo xamne bu jallé baxul ci xet bi wa mais nak kanta xex bi am suñu digënté ak Moba Diakhou xex bobu xexu mbokk la parce que xam ngeen ne tukulor ak serreur waruñu di xex waruñu di xex waruñu di joté kenn waru ci gissa deratu morom waye nak lolu du amon la événement la bu amon la faté wuñu ko dedet nekul luñu faté dé lolu kenn duko faté kenn duko faté xeyna nak diko ko célébrer wala diko magal ak yu xet yu bëm lolu mom yoon la won vraiment diko immortaliser parce que amna ay valeur yu ci feñ valeur yu ci feñ moy nit ku nango dé pour sauver institution parce que bu ko rongoni dafa nango dé pour sauver le roi ko mondo fen fa mak lolu la def ak ñeneen ak ñeneen ña fa dess lolu lañ def te défendre sa réew dafa am solo défendre sa dér dafa am solo défendre sa kilifa dafa am solo lolu valeur la bo xamanteni dañ ko war di jëmbat muy suxat ci bi nit ñi di dem lolu warul jeex kon lolu waron na mëna tax ñukoy di fateliku ba paré aussi di fateliku tamit né di bayyi xel ci yenn yi parce que bayyi xel ci yenn yi moy nit ko xamné toñu la defu la dara nga dal ci ko diko ray lolu aussi vraiment day koy condamné lolu mo rafetu dal waaw jeri jeuf lolu dal la gis né motax waaw jeri jeuf doudou Mamadou Fay lifit naka lañ koy tessa ñun comme ki ñu wax tay wax nañ né lifit naka la ko takala seen ak Coumba Do Fim Fam naka la terale la jour job wa seeni wa sere de terale bu demé fu ñu contane bu gëlé teral ko kon nak pour nga fateli nit ñi rek lan mo wara tax la jour dem di song seen bay anda ay gawaram dem di dem be dug ci ciokan ci dekk linguer bi dem di jël fassel bendo fen djouf bala dem ciopan sa dem ñu ray faki naka Bukari Ngone bi bu nga wax li Bukari Ngone ci li nanan gogu nonu ki nga xamé dafa jog taxawal ki dekram taxawal xetam bañ ko faray ak yeneen kilifa ba pare ñu dem duga ciopan ci dekk linguer bi dem jël fa linguer sel bendo fen djouf ak ki naka len ko Fatima Thiubu ak ñeeram ak ay yeneen ak ño xamné ay notable lañ ci sin djel len hel len prisina lan mo wara tax la djor ak ñi nga xamne la djor si bopam sax mom mi nga xamne mom si bopam def dan oyé ki bour sin ko mundo fim fam ak nijaay ni ci nijaayam la sko lan mo wara tax lan mo wara duhin si bopi ma djor bi mi wara def li ni dem anda ay kangam mi ni pour ñu dem def li fin def jalor lu ñaaw li ni si minungu bu mo do fay sir lolou mo ñu rafetlu wuñu ko parce que gis nga bu fekkonté né mbettu koor ngor amul kon xarefa ndan du am bo gisé ñu xex ak Moba Diakhou surprise bi no ngor bi moko waral bu dul won lolou ñu nak Moba Diakhou duñu mossa jotté duñu mossa xex mbettu koor ngor gi mo waral xexu fandat bi betti mi tamit liko waral moy lat jor ay mamam yépp dañ fi ñew boba doonu ñu ay damel bu ñu ñibé ñu fal leen damel kay dirima Fatma Thiubu bi muy ñew fi boba doomu garmi la nekkul dara bu mu ñibé lañ ko fayal damel mu tak xaré dem jité réyté boole ñaari ci di damel té mu jur ci ak sax ko xamanteni damel la damel mako du yanni mbaru nga xamné yaa mi ngi dëkk ka wut di linguer ñoo moy gelwaari daan fa lu kajjo era nga ko bu yépp nak ay mamam dañ fi ñew am ko mom nak mu ñew amuko
xeyna lolou mo naxari ci xolam mo fogg ne xeyna dañ ko xépp wala bok xeyna limu sante jog bo tax te ñëlé sante fal bok ci fal major ñi bok ci fal ci yassine ñi bok ci fal ci ndela te mo bokul fofu xeyna dafa yaaka ne juddom lañ ko xébé motax recevoiruñ ko motax xéxuñu ngir mom parce que xam nga la suñu ni la sampa dafa xex ak damé tabari ngol pour protéger prima fatma djub waye mom gis na ni ko mo do fa xexul pour protéger ko lo na xeyna motax mo yaakar ni ñun dañ ko xépp lolu nak mo taxone mu méré ñu ba tax bu am ba tax kérok bima amé occasion yaakar ne mon na ray ko mo do fa déku utiliser ñoo pour ray ko waye nak yalla du def lu ñaaw waye limu def vraiment rafetou parce que mi du def non parce que xaré lolu du xaré amna sa ñuko tuddé guerre mais du guerre guerre da fay doon lo xamné expansion la xaré dafa am muy tété waye fekk nit ko xamantene day fétu fétam nga ñew attaquer ko ray fa ñu bari lool le fétout ba la malifi dama da bëgg duggal rek kéro bi nga xamné dem nañ jël ñom li ngey selbe ci jigéen yi ñom selbe ndofeen ki nga xamné ma da seen commande fi fama gay bayam djel ko ñubu ko ak ñeneen ak fatma ciubo ak ñooñu mën nga dama la bëggal laaj yow ci sa xam xam kérok lan la ñi def li fi naka linguer selbe ndofeen djouf lan lañ ko def bi nga xamné djel nañ ko jappé ko mi nekk ci président lan lañ def en selbe ndofeen dama bëgg nga nexti nga wax ci askan gi dégg waaw loolu xam nga selbe jigen la ba paré xalé la bokku ci famille yu garmi waaw xam nga bu fekkonté dafa bok ci benen famille sax amna xeyna amna lo xamné mon nañ ko ko def waye ko mom ci famille yu garmi la bok ba paré nek xalé ñi fekkon ko ciupan kon mom amna lu mu représenter motax biñ ko yobbo dañ ko délo titre bok respect bobu dañ ko ko délo wat motax mom biñ ko yobbo dañ ko mayé ci couru mabaje taxu ñu may ko ku ñu Abdoulaye Ouli Matouba di frère mabaje xou rakam mom lañ ko may biñ ko ko mayé nak mu am ci dom wa ku ñu wax Mariam Selbe mom lañ mayé wat ci benen famille religieuse bu Kaolack ku ñu wax Abdoul Hamid Kan ñu mayé ko fofu mo am fa dom ci wax soxna Astu may bobu kan nak mom lañ bala ñu dugg ci jini yo la ji bala ma dugg ci ma bëgg concentrer rek Mamadou Faye bala bu ci jinn yo ji naka lañ koy tessa may guñ maye selbe ndofe selbe linga selbe ndofe ñu may ko Abdoulaye Wali Mata Khumma moy brodi ki naka raki Mabadi Khouba ñu bokka bay ne fi naka lañ koy tessa may gogu ñu dañ koy defi naka si may bayam bi nga xamni mo bayam xam nga sey ci nek da nga diñu maye sa jabar diñu maye sa dom da nga dem si bay gi ñu def li fi bay gogu jaar na si yoon da jaaru si yoon ah waaw tamzir lolou nak man vraiment duma ko ñaawlu xam nga lutax parce que bu fekkone tane joxuñ ko jeur wala joxuñ ko respect bi war mën nañ ko mayé fenen waye dañ ko mayé ci sen bir kon amna titre bo xamné ñu ko koy nangul batay biñ ci juré do mo ci ñu mayé wat ko ci benen famille bu ak valeur waye nak bu fekkone tane ci na mu démé la wara démé kon normalement dañu wara yonné waye xam nga lolou mu tane parce que xamnañ ni bobu sinsi ni méré nañ len méré bo xamanteni vraiment bu ñu wone ñoo di dox kor parce que ngoro ci jamm ak salam lañ koy dox di ñom jëlé wuñ ko fi ci jamm ak salam kon motax lool mom bu mëna am motax ñu aussi japp nañ né bobu mom xamna lu fekk na dañu laaj digalike kilifa rek bu mëna nek waaw waye nak xam nga digal tisser ak tukulor histoire mën na am way histoire ba du yag baxna jëri jëf dama bëgg ci lifi nak way lacc té ben question bi nga gattal ma li ma tontu nonu rek pour nga clarifier ne fi naka lañ koy tessa xam nga amona bi naka la boursine ko mënde fi sa ma mu ngi amone ay problème ak ay tuba bi français yi bala ibi mbengour di xew wax nga ko ci jarba ci defin ci bu yagout ni ci bu yagout touti amona problème bobu ab yu bari yo xamne problème am la motax li fi naka par munuto na dib even mom yow ci naka welcome on nañ am la jor jor mi nekkon ci mom mi nekk ci ñu topa dok bu baaxa baaxa ba wonte nak amona lu koy la jor ñaar bi nga xabe tog ba yag bu mu yag nak am na fa ñaar upp ñaari wer oso mi ñaan ko li fi naka pour mi meko ci kangama mi pour mi dem bu la dem jeeli li fi naka buuram ci kayor ke bur si lan la ko tonte bu mu ko waxe lolou nonu ak lutax lan ta du sa bi tonte ko lolou
nga fenn woé moy bi nga xamné waxtan nañ ci kaw la jor tax war na fe tok bo bala waru fe tok bi mu ñëwé dañ ko wax na ko do fi mëna tok parce que li ak li ak li motax mom nak comme xamna né fi mënu fe tok ci lañu dem waxtan ak ñom dem ba war ñu né légui nañ jall ci maba jox parce bo maba joxu yaaka nañ amna doole parce que ñom ku am doole rek lañ doon wër ku am doole mëna xex rek lañ doon wër pour ñu mëna ki ci ñoon ñu jaxaso ak ñoñu pour mëna dem xexi wat ba jot seen nguur parce que ñom seen nguur rek mo leen ñoron fep fo xamne dal buñ fa démé ñu obal leen ay nit ñu dem xex dañu fa dem lay nak ñom biñu ñëwé fi di recevoir leen ci lañu waxtanaat seen biir ñu né légui nañ jall ci mako jox waaw jeri jef dama bëggal li fi nak ñu la tuti rek si li fi nak si fandan chun chun li fi nak lañ koy tess xam nga né kéro bi nga xamé né ki ñëw na be gis lan la serigne def ci menangour dafa bina l'état de pour ñu dem ñoni ko ki naka maba joxuba dama bëgga wax dama bëgga li serigne nga gattal wax rek lan la mab ki bour sin wax pour jëhé naka pour ñu wax ñu jëttal ju jëttal ko maba ak kana demone ak lan fa xewon momu du fay waaw lolu bi nga xamé né da nga xamé la dior job def na limu def ba ñibi ñoro ba ci suba ga xam nga sax histoire bi dafa am luñ ci dag dafa am luñ ci dag moy surprise bi no ngor bi naka la salma ko organisé wo bokku mon do fet mana dem fele ci magam bu goor waye comme lolu lañ te wulen ko xamna dañ koy daldi baye ba benen yon xeyna wa lolu nak bi mu amé dañu daldi yonne ci ma ba jox waye lettre nak bi neñ la ci wala bi neñ lettre lolu mom man munuma ko assurer en tout cas dal amna ben récitation bo xamné ñi ngui koy jàngalé ci école yi xalé yi di ko récité né nañ ko bloc mo do di doon kan la ñëwni woon li ñu yoni woon pour ce moment ak la ñëwni woon di doomu bu keuru ngoni ak li ngeen jëm selbe ñaati kan moy li ngeen jël selbe ñaati li ngeen jëm mo jur pour ce moment waye koku di li ngeen jëm selbe ñaati moko jur selbe ñaati nak mo nekkon soxnaaw ku mo do fen famaak baana mo ne kon soxna ko keur ngoni baxna continuel mak ñu la dégga waaw koku mom lañu mayon bu keur ngoni moy rak xam nga selbe ñaati ak ku mo do fen famaak ñom ñoo bokk nday ak bay ñoo bokk nday ak bay waaw mom lañ waaw ñom ñoo bokk nday ak bay légui nak ñu may ko doomu bayam ku ñi wax bu keur ngoni mo am ci dom ci ñi wax semu mak mi nak mom lañ yoni won ñoro ci doomu ki ñi ray ko ngi ñëw sam bin nguur waaw bi mu démé mu jotali cadeau yi nga xamné mom la ko site ni yoni bi mu démé mo nénañ mu fa yegg bisu alarba la fa ag ba mu yeggé wax li ñu ko yoni ma ba joxo de ko wax nako da ngay xaar ba aljuma ba ñepp julli ci juma parce que mom fofu lañ doon def ay conseil ma ba joxo ci aljuma la doon def ay conseil lepp lu mu soxla waan dekk yi wër fofu dañ da ñew di julli ci aljuma bu ñu julli ci aljuma bo amé information bu muy jallalé ci la koy jallalé parce que ñepp di ñi ñew julli ci juma lay nak mu ne ko aljuma di ngi fi tok ba aljuma bo aljuma joté nak bu ñepp jullisé buñ jullé ba paré danañ la indi nga ñu wax liñ la yonné mu tok fa alarba al khamis ba aljuma bu ñi julli ba paré ñi wo ko mu ñew wax liko ko mu do fa yoni lim ko yoni nak bokku na ci ne li ngeen def ñun ñaawlu nañ ko ndax yeen ñewu len pour xex di ngeen ñew pour bettu ñu bu fekkante ne xex mo len yikati te da ngeen bëgg xex wax len kañ ngeen di ñew lool dal limuy gatt ak limuy bëri yëp man lañ ñewat lool lañ amna nak ñu yaatal diko yaatal waye nak yaatal ko ñun den ci amul lu leer motax ñun li rek lañ ci mëna wax dal waaye c'est moment mo demon bobu nak nekkul mo demone parce que mom lañu rayone bayam bi mu démé aussi information yi mom ni la ko jallalé lan la ko mom maba joxu tontu ci bes bobu non abi ci aljuma gog nga xamné ñu kalifa yoy yeb togon né fa ak ki naka xexkat bobu non ñuy wax ma semu mak di len wax li lan la ko maba joxu tontu mel lan la ko maba joxu tontu bes boba wa bim ko waxal daf ko waxal né ko dana ñew waye nak du mëna nek heure bi xam nga lool mi ngi nek mois d'avril avril la lool am avril legui mo ne ko nak buñu démé
manam heureu mois de juillet wala yu non dal muneko dañay ñew lé nak ci lañ ko jappé non way rek ñom tamit ñom biñu ñewé comme bobu la li ñi wax l'état de guerre ci la commencé manam kenn dootul xaar sa morom ci dara yow bo démé da ngay commencé préparer sa guerre parce que xamoo ban jour lay doon waaw légui nak waye nak pour mu joxe jour juste bi mom ñun lolu mënuñu japp né joxe na heure joxe na juste joxe na bës wala yu démé non en tout cas dal waxon nako période bi nga xamné ci lay ñëw période bokku fu joté da ngay wacc toujours rek xamoo kañ la exactly lolu dëgg la pour ma yokk ci touti rek Mamadou Faye tambangi paré pour dem ci xoma da bëgg nga tok touti rek waxtana ñun touti bala nga la bay la bay ngay dem xamna li certifié nek wala erreur lañu joxoon tu nekké de OK na non nañ waxtan ba ci kanam baaxna kon nañ def lolu kon so paré na duggal Doudou Diouf xamna amna question yi la bëgg laaj waxtana bëgg laaj rek Mamadou Faye moy li balluma duma bëgg yok bala la laj lool sa na yok touti rek ci li nga wax rek amna ñu wax ci ciossan ak ñu bind ci ciossan ne lefi naka lañ koy test bes bobu nonu lefi naka comme ñu ko mombu da fay waxe rek lefi naka dañ koy test defu dem semu mak defu dem nan sangal pre te boutil ba ci aji ma gogu nonu ñu ngi tok sa jakaja mi dugg sa jakaja tuuf bi naka tuuf li seen kaw tassara lefi mbi ba pare ne ko lifi naka ne ko bu sim ko mu def fam mo ñew ni gaay yi nga xamne ñoo togo nak ma ba joxu ba ñu ne acce day xey way lay allah akbar di lifi naka astaghfirullah de ki ne ko ray ma ba yene ko ma ba joxu ba len tontu len ne ki di ko ray ki di ko ñew ni bu gëna deegal ñu ko ñew ni ñu lifi naka len koy tessa wa ma yi lay wax so lifi naka mu ne ko bu gëna deegal ñu ko ñew ni comme ni ko waxe bu yagut mu ne ko semu mak ne ko lifi naka lañ ko bu mur sin moma ñoni mur sin commande fi ma de suñu commande fi fam moma ñoni mune yow li nga def dafa ñaaw su nekké da nga bëgg ñu xara jihar da nga waxe dama bëgg ñu bës bi jihar si wante yow da nga ñew lifi naka lañ koy téssé ñew ray suñu kilifa yi def lu ñaaw fofu ñu tar suñu dekk bi mune lolu du jihar su nekké ne goor pire nga nak ma ba mune nga diga del ci war sin diga xamné sin amna ay goor Maba joxu ba tontu ko mune ko man dewma won bindu nguur la jour mi mo fa demone bum fa de man tagu ba yeguma wonte kon ki nak kuma si kuma ndo fim fam bur sim kuma ndo fim fam invite na ma nak wax ko ne ko na fa ñu mbiss nangam comme ning ko waxe ni doxi won jeet bi ba pare nak ciimu mak la wax la ci ni te xam nga rayo nañ baye mu bu kari ngona juuf sa bindu nguur mune ana suma etibay ni te ki dak guma geey ne wax ne mo jëro etibayam bu maba joxu ba ne wax guma geey def am dakalin ko tessa ton ci guma geey ne ko guma geey joxal ci etibayam guma geey dem jox ngentem ñom ñaar xekkat lañ guma geey ak seebu mak ay xekkat pire lay won ay jambar lay won ay woro ya lay won mu dox ko etibayam seebu mak tontu ko mune ko yow dina la xame nak ngi wax ni ci gumba geey mune ko yow dina la xame nak ci biti ci bes ngangam ci biti xare gogu nonu sa dere dina touru mbass ma dere touru ci la ji bu rek gumba geey tuntu ko mune ko nang ma xame nak man may sol mbaxane bu xonxa be nek suma fas bi di suma mbaxane bu xonxa ciur nek suma fas te suma ganay ci bes bobu ne ko fekke mi jox ko etibayam semu mak dem si yokal si li nga xamne mom la ki di wax rek si ki Mamadou Faye mu yok si lolou li nga xamne si amna ñu xamne ñu ko bind amna ñu xamne mu ngi si waxi ciossan la pour ma clarify lolou nonu luma bëgg def moy li amna suñ mam yi lefi naka lañ koy test ay rawan yi nga xamne dañ ko daan def bala ñu xaré ay set yi nga xamne dañ ko daan def spécialiste serreur yi luma bëgg wax rek nga wax si lifi naka lañ koy tessa si serreur yoyu si suñ mami serreur yi comme ni kilifa yoyu ni nga nekkon yu nekkon ak commando fim fam ak bour sen commando fim fam da señ ak ñum la ba jël ngom wax sali sen ak kilifa borom xam xam yoyu nonu kérok bala ñu def xare bala xare be mbetta bi naka bind ki fan nan ci ñoy ñew ba tal de som ba ak ci bes ba se bopam dama bëgg nga nétalé tuti rek lan la kilifa yoyu defon kérok Mamadou Faye li nga wax amna solo xam nga da ngay dugg ci
xamanteni ni mo dañ ko waxtane ci une détente de ça parce que fa yaatu lool sax amna lool pour sincèrement xam nga pour sincèrement mom ak mom jambar la jo xamanteni ni kenn du wérante ak jambaram ndax mom lu fit di may amna ko waaw fit li mom amna ko te ñëmé na xex te amon na ay doomi ba yo xamne ñëmé na ñëw dé lool sax ci biir ñam nga koy xamé waye nak bi mu démé fofu li nga wax ci nan sangara di len ko tour non lool loolu mom ñu japp ñu lu amna parce que ciéddo du togn sin sin ni mom man ngeen waxal lepp mu dess togn té lool koñ la waaw loolu mom dañ ko yoni té xam nga dafa am lo xamanteni ni état du ko jàngalé ñun yag nañ ci kilifa bu lu yoni dang bo démé da nga def ci fi kilifa di kilifa moko yoni moy ku mu ndofen famak moko yoni kon du dem di def ko xébé du dem di togn wala moy dem di wax lo xam dañ ko ci xép mom day dem woné personnalité wax liñ ko yoni jëm ci mom tam bi mu démé lool la def lolu nga wax nak ci jassi ji amna parce que mo dafa gis jassi ji xamé ko bim ko xamé amna ñu né jox nako ko amna ñu né jox ko ko mais nak lolu nga wax aussi amna parce que gis nga xaré aussi dafa am règlement de compte ci biir xaré day am règlement de compte ko xamanteni ni yow boko réé même bo déyé aussi yow pour yow gagné nga xaré bi da fay am ci biir xex parce que gis nga bu ko rumboné biñu ko réé yaayam ngoni diko joy rakam mo xureja dafa ñew fekk yaaji mu jëm mu ne ko bo joy bu kar joye ko benn beuté dencal ma benen parce que ñi def li buñ fi ñew dina fayu té su may fayu sama dé xej na ci effectivement mo xureja ci xaré bobu la dé kon pour won la né rek ñom amon nañu engagement bo xamanteni jaralon na len lu nekk légui nak li nga laaj ci affaireu saltigué ak xërem yi lolu lu am la parce que gis nga biñu défé bétum kërëm gor ba ci suba ga kuma do fen fama mi ngi fanan do fan kalo ci ben magam bu ñu wax bukal do mur ma nga ci ron la mo batker fofu la fanam bi beur cété dafa wax né day dem attaquer ji ma ba jox ñu né ko non nañ delu ci li ñu daan def bi ñi préparer xaré dañuy def ñaari dañuy def ñaari rencontre bi dañ ko def ak saltigué ak borom xam xami defat benen rencontre bo xamné salmo ko ré ñoo ci dajalo rencontre ngay lacc nak yow moy rencontre bi nga xamné saltigué ñokoy def xam nga dañuy amna luñu tuddé day national da ngay dégg ñu wax day national ñu né le président de la a décrété un day national lolu ku mëndo fën def nako ré biñu créé bu ko rubuni ré ñiak la jigeen ré moy ñu ray fofu ci surprise mbi no ngor bi ci suba sa ku mëndo fam ak dafa wax lepp lu nit xewleti nako def waye bu ci ndënd yi bok ndax ñu nakarlo ko ñi nga xamne ray nañu leen lolu moy day national kon day national tubab jangalu ñu ko mo doof ba ma xamone nako parce que déclarer nako fi lolu mom ñu xam nañ ko lay nak ci kaw lolu nak affaire bi comme nakari nañu ñi te metti na leen ku nekk dafa jël affaire bi def ko yifi bopam mo tax saltigué yi ñew ñom dox joxe sen participation la ba jinn ngom wax ne mom bu serigne bi joggé feulé bu duggé ci soufu sin dana yef xin dana taw ci kaw da ngalaw limuy def dana yobale sen ekip lolu amna keneen ko xamanteni ni mi ngi dekkon bikol ben saltigué bu dekkon bikol mo ñew bi ci kuma dafa ma mo ne ko bu serigne bi takké dana ñew ni la départ na kérok bima ko joxu le aljuma tak xaré bi jëm ci fi la joggé bikol ñew ne ko serigne bi départ na dina fi financer tay waye nak lolu amna keneen ko ko gëna léral moy ki ñewon ci bañ som ne ko serigne bi ñew na mu jël par yi ci kaw seen bi deug bi nga xamanteni mo informé ñepp mo informé wa réew mi leen ma ba joxu dugg ci na ci réew mi goor yalla yi salma koori dal di préparé wu dem dajé ci ak mom xex mom kon sa kon pouvoir mystique bi nga xamanteni moy saltigué yi ñoñu dañu am rôle bu mak bu ñuy jé ci xaré yi pa xaré fandan mais xaré bu nekk dañ ci am président ci joxé tamit ay tektal yi moy ci xaré bi dañu waxon né bu ñu démé bay commencé xaré na ngeen tànn ñetti salmo koor yo xamne amu juuf lañuy tudd amu juuf yooyu nañu njëkk dóor ay bali fetal bu ko defee xare bi di ngeen ko gañe ñu dem ci bi salmo koor yi gis ci ku tudd amu juuf dëkk bu ñu xaaw gis keneen ku tudd amu juuf dëkk njuujuuf ak en tout cas am na daal ñetti amu juuf yoo xam ne gis nañu leen ñooñu ñëw njëkk dóor bali fetal ci xare bi te loolu bokkoon na ci tegtal yi nga xam ne saltigué ñoom ñoo leen ko joxoon ci ay tegtal yoo xam ne dañ ko doon topp di ko respecté ay consigne la yoo xam ne ci saltigué yi lay bàyyeekoo du bokk nag ak consigne yi nga xamanteni ni kooku consigne militaire la
moy bogol sé ñom ñaari consigne lañuy doxé consigne mystique ak consigne militaire waaw jeri jeuf buma bëgg def rek lifi naka am bala bala ma lifi naka lay ko té comme ki yow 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 wa kan enough comme ni lifi naka am sa content nañ teram nga yaangi da nga bëgg tok jékkali waxtan wa yékkali waxtan bi ñun lifi naka dama bëgg def rek bala ñu lifi naka lañ koy tess dama bëgg nga wax ci nak si nga summarize ko rek li nga wax nonu yépp si batti série ko fa ci bokk série yi juddu ga ko fa ñu def music break rek ko very short music break ko fa ñu dug ga continue waxtan bi té la jéxal fi ni Momodou Faye yo comme ke tamsira layna agnokh moma djegou ganga asini agnokh ka wadjel to neta wadjel reveye yu ne ka nga sanga sa neta xanon ko saltigi ke am baxtan fa den saltigi fu refna alay ki tafika xaga fa ganga koy asal mako rake ngar mako koy pexe agnokho ne na agnokhale da bit kier da mana koy no saltigi ka ka koy dik xoxo yi kaga taxu yanu ne betna bino gore jega boko mondo fe na fe manu ma mana na lay lu do fan kalom roga fe xeyu moy unu dalaye ka su bi kam ba jaxu o mag malay na ha khire asini ka wa jelo kino kin ka jek dena las fat imbi ne imbi yogna aso ba koy jega ka ne fokum lay parce que yu ne ga lay day national da day national de amiyam inter do ma dalanga no sax o yal satifa ka laye termine bo nanga bat ido matu ken amne a xewa min gen ko yi anu ne bet na binu gore jega to kel fa mayon woden no feto la ko mo do en fa ba kale ku kino wak na xew det men koy fa ko to wak na fa to ci yi na fa bake gene a jega o ne ne yu ne am bi yu a ñu xale fa tan kaga jega te men ko kene te defu day national kon day national tuba jangirana inda ami ñamen yi gene bu anu mo o baten di koy anone kene jiga je santi ki ngat nakoy okoro makam no goro ani la bajen ko agenaw agenu bof den le uyé ambanu sirinyo dokit na lo lankisini xam fi uji fa fi ngagn tek tok den yi ate bala ko koy adim le ay nañu xale parce que ku dara fi anone den nañu xorto ko ate bala xuba dan bok sax yi kay yi len li lan mago kino so bu den bawa ko informé a bañ som ko to wago o préparer wax ko fa mbag no yek ajega saldigi fa ke ina bikol lay o made manu so no kuminna xam nga lay nga akum na defara xay o ga yo kat lay na afyan ikit kam gene ajeg consigne na ci xit ina dalay fat mu mbat no xirewe wa anu ne dadu ko ne xamo jufani ke loyo fa da eto ga so no xirewe afyan gan xam nu jeg ne nu mbugna kaga koy o ko ni malik job agen do fa no maten lay xamati yi dem bit kam no gore anga teno koru ni xamaju agena juju fo koru ni xamaju agena ka e gena dal andame waganu mo batin nasir na taban rek jam andame waxtu fe ci yati mayu tamsir jeri jef Momodou Faye kon niñu def rek comme ki yow yangi yangi ñu fay fay bu bax nga dige naka yu dañu bu bëgg def rek dañu ko dañu play touti music rek koy fe ñu may fi ñi may sim bokk serer bi fay Mr Faye ko fi mi dem lek touti nan touti koy fi ñu dug continue waxtaan bi dega waaw jeri merci waaw yu gëdi gëf xal ñu dem ñu def play di play music touti rek koy fi ñu may fay Mr Momodou Faye mi relax mi rest touti nop rest batam bi dem lek touti après nan touti après ci paré rek ñu dugati ñow continue waxtaan bi kon nak yene gi dékku sen radio hello bo mu na téé liñ bi wala waaw mu nga téé gum liñ bi mu dékkalagum ci liñ bi so paré na la gëné dékkalagum ci liñ bi yene kon nak yene gi dékku sen radio mu ngi ni ñu Momodou Faye liñ am mo moy singanté Momodou Faye historian la lifi naka lañ koy tessa historien bu mak historien ko xamé dafa xam ci ciosani séré ba paré spécialiste ciosani sin mom la gëna xam mom la mom moy spécialité am dal so lifi naka mom lañ am tay amna yeneen programme ci nga xamné lañ ko def ak mom ci ñeneen ci ay samedi yeneen samedi yu ñew dinañ wax lo nonu ci gannaaw amna so nekk yeneen ñu dégg ci advert ci advertisement bi xamna di ngeen ko xam wone biñu def rek dañu jël musique break touti rek ba paré ñu dug ak continuer waxtaan bi ni xena torap nak doudou diouf mané ko waxtaan bi neexna dé ah dañu ñaan waxtaan bu melni mom bu ngi fay yaakaarna bay nañu waye da ah wax fi amna solo bu baaxa baaxa baax amna solo bu baaxa baaxa baax baax day paré nak dugal ni doudou diouf amna ci su paré non tam ñu ñëpp nañ dugati ñu continuer waxtan bi ak suñu gan bi man ma doudou diouf ñoo nekk ci lifi ñoo ñay pressé show bi tay suñu dañu jël tout music break rek relax noppale ko tout nan tout dara rek dugati so duñ yaga jërëgëñ jëf yene ngi dékku sur radio
dam yo serer radio dama ne ci waxanu nak ma mayu na serer fo jetaay la jeg na solo no ka xotna no ada fa ci san serer ndet yo no binne in refna 3w.sererradio.com pare yo pour nan gilo programme ke in no radio senegambian serer radio fena yaranu to ajal no ranu ay njogoy na num dida Me ae njogoy na num dida Me ae njogoy na num dida Tata gina ngeno hi isa salingolo hunko minneto ya gari Ae njogoy na num dida Salam alaikum manla tam sirju kya nage diklu sir rejo Program bila nyo wakyo san sir program bi Indi lenjan ko samdi bujot Tinyari waktu si sir eri Senegal ak eri Gambi So ingan bunyi amwe ki nakalen koi tesa Momodou Faye historian la xamna so nekone degu ngeen partout ci ngeel ben ñu ngi waxtaan ci mbiri lifi naka lañ koy tessa milo nguur ñu gën ko xamé ci wala moy mbettan ci nguur ak bataille de fan lañ ci ñu gi nax ñu gën ko xamé bataille de Somme 1867 moy bata xare bobu nga xamné fa la ñom Maba Diouf ba tafsi Maba Diouf jey kër fa la dess so mom lañu waxtane ni fo dugal nañ lifi naka lañ koy tess ki Momodou Faye ba nga am Doudou Diouf sin collecte tam ci lambi tam mum ci lambi fu mu nek ni kon nak ñu ñoo bëgg dañ bëgg continuer waxtan bi rek Momodou Faye moy ñu duga si xare bo xamne mom la do wat ni batal de Somme kérok bi nga xamé ni ñom Maba Diouf ba ak Momodou Faye fa nak bo tam nga ñom ñaar japp ndo won kérok ñena ando nak ci sa xam xam yow sa gesto sa gis sa gesto ñena ando nak da bu nga nimal ma ñena ando nak Maba Diouf tafsi Maba Diouf jey ak ñena ando nak Bour Sine Coumba Ndofen famak Momodou Faye ci xare ba bes boba waaw tam sir hmm boudé ci comme man sin la gëna met nak comme man sin la gëna xam waaw bayal ma cité sin yi Maba Diouf xam nga fi sin dafa am ñenti armée yu fi am ñenti armée amna Majouine Mabatar le Boumi de Sombe ak Farba Fa Mak kenn ku ci nek da ngi ay sal makor mo tax sin yi pour xex ak ñom da fay metti parce que armée dañuy ñew te duñu joggé ci ben côté waaw lol mo da xex ak ñun dafa xawona metti dafa xawona compliqué waye xex bi dafa am lu ci particulier lo xamanteni danaka dawul am ci yenen xex yi parce que xex bi ni fep fu stérer nek man nañu wax ni wuñu sine ci xex bi ndax affaire bi dafa nakari won ñep dafa mujjoon nekul won affaireu état mais affaireu ethnie la won affaireu race la won ndax amna stérer yo xamne musuñu ñew xaresi mais ñew nañ dimbali ci Coumba Ndofen fa mak amna ñu xamanteni nekkuñu ay xare kat mais miti na len bañu ñew di xare ci dañu ñu xamuñu sax lan moy xex lolu dañ ci ci bir waxtaan wi luma bëgg nak ngeen bala ma point patriot bu fi am c'est à dire Samone Faye xam nga xex bi mu ngi ko fekk ci exil bi xex bi mu ngi ko fekk bawol ci exil bi mais ñew na xex ci bi xex bi jexé mu ñibi wat ci exilam lolu dafa baax deug la nit man nga baña dekk ci rew mi man nga baña nek ci roi di participer ci li may rew mi jam lolou dafa am solo ganaw Salmone Faye ganaw Salmone Faye ak Bour Sine Coumba Ndofen fam ma dess ni Coumba Ndofen fam ak ñi am na ñi nga xamne neemon nañ leen sax bu yagul ni ak ci am ci jël ben dama bëgg nga nimal ma nga waxal ma touri nga sanal ma touri ñi nga xamne bokkon nañ ci lifi naka lañ koy tessa ci saydi Bour Sine Coumba Ndofen ñu faral support ci Bour Sine Coumba Ndofen ci xare gu mag gogu nonu ñu gën ko xamé batal de Somme waaw xare bobu amna ku bokkon ci bisik sa ngoni mom demone na ci xare bi mom ci xare bobu la dess ci lañ ko ray amna ku ñuy wax mama lasu bokko na ci xare bi ca lañ ko ray amna ku ñuy wax makhureja ngoni yande wagan bok ak bukuru ngoni yande wagan day ak bay ci xare bi lañ ko ray amna ku ñuy wax major ku dekk njaate moy sañ folo ci lañ ko ray bari na ño xamanteni ray nañ len fa ay timiri ni lañ fa ray waye nak mëno lim ñepp ndax ña demone bari nañu waye dama la doon wax rek manam engagement biñ ci amone pour dem xexi
parce que armée bi dafa bari won ñi wuyu ci won ci xarit bi dañu bari bari bo xamne dañu bu jox xaj armée bi def ko ñaari ñaari tranche mu am ñu jëk dem ñu ne leen bu ngeen démé ba jent bi tik ñu ci gisunu leen ñu ñew mo taxone lat jor ak ñi mu andal biñu démé ba tisut bar jot wala ba tisut bar di waji jot ci la ñew ci maba jeexu ne ko xex bi yakuna parce que tax ñu xamne xex bi yakuna moy ñi xex ni ñu ay xex kat dañoo mer di xex way sire ci xamna le xex kat yi deug ñewuñu ñewuguñu parce que limuy xex yeb mi ngi xol ku mondo fi jigen mais gisut sen ku mondo fi parce que ku mondo bu ñew ay juñu nga koy andi mu and ak les vrais salmakor yi nga xamne ñom dañ leen tagat ci xex xamnañu xex man nañu fet man nañu jasi te biñu diré duñu jam te bo len diré fetal lu tak ñoñu ñewuñu won dañ leen téewon en réserve lo stratégie militaire la dañ leen téewon en ñom nak ñom comme xex kat la yag nañu xex ci lañu ci moba joxu ne ko xex bi yakku na parce que ñi di xex duñu ay xex kat ñi ay nit ñu mer nañ rek am jom di xex waye xex kat yi ñinga jaxaw ñu wogu ñu ñu xamne kon xex kat yi bu ñewé du sopp di ñom ci lañ démé lool nak dalay won ne la nit ñi amon nañu engagement xex amon nañu engagement défendre seen réew amon nañu engagement wu wuyu ci dina bakkan ngir réew mi am jamm dégal suma pangé paré pour waaw jërëjëf Mamadou Fay comme ni lifi naka di nga amna touri lifi naka yi nga amna yi nga sani rek wante xama yok ci touti rek comme ni bu comme bu mi som bi nga wax nonu jaraf bi mat patar comme ni wax nga ko sandi nga ñëpp mat amane ngone juuf king of chonchon moy buri chonchon ba won ak fi xam nga ku moy ni moy bayila ci ki naka lañ koy tess ku bo sen commando fi famak ak semu gaw la juuf comme nga wax ak ki naka lañ koy tessa mbay son fay makoro je ngone juuf ndanan ba ak semu mak juuf ami of sin ak salum salum ñew nañ to tamit ñew top tuti naka xam nga fofu nonu so ne dik sere moy si tax salum ba sa duga sa bawol sax wante kérok yi naka salum si bo yi naka am sin buri salum ba sa ñu fele lañ bo si ko mo do fi fam lañ ci de ñew support kérok si saidi maba jahuba obviously maba demé teñ la jon gone la fir job bur ba jolof arbur seenabu nyaay mama gawla ñang tafsir sa lolu jabu samba tafsir sa lolu jabu samba mom moy ki naka mom moy magi ki tafsir gi xamna gaay gambien yi nga xamne gambien si xamna dañ ko xam tafsir sa lolu jabu samba wo bu nonu mom moy magi tafsir kara jabu samba tafsir kara jabu samba ñu ko dihi naka mom moy mami ki naka lañ koy tessa imam ratibi banjul ne ci yalla imam ratibi alaji babu samba ku nga xamne mom mo nekk député imam banjul mom yagana gene adina koku nak moy mamam kokoy mamam ok abdoulaye wodi mata khuma sirkani touré ndari kani touré ak ami ofrip so ci gatal wax rek ma sani ni ne lu bolé ci lu nga xamné suñ gan gi mom la lay wax nonu mom la ne wax nonu ci gihir dama bëgg def rek mo indi ki naka Mamadou Doudou Diouf su nekk am nga li nga bëgg commenter mu ga laccé question pour fa ñu dugg ñu continuer Doudou Diouf wa jërëjëf Tamsir commentaire bi ma bëgg def dama doon bañ dagg Mamadou parce que bim koy wax bobu mom limuy wax leer na lol bu mako wona dag muy SLB ak ñima andalon ñi ñi jëlone Tamsir wax nako ndax mariage bobu yoon la wala du yoon mënu fa am mais mané mom itam néna sarji no xé né le mbituna diglo aussi yam atiodan tier atioda au moins la linger atiod an tier bo é refé wa notuna notinan na dara bo de choodu na itam jignu tammi yakar respecte ki no respecte ko de respecte na tena choodu ka ga ndiglo mi koy yag ti maga itna ga ndax mi ke ga tuma actione good rew bi sa den mi wa gemo jabe action naga dala wa ga mos en mi koy kote laga tenin ga ta ya maba gimame yi ñoxe jégeer na maba ino anga ak garasini gawaadi du tew gi mamé yagté acielu tew na moj ñamo siti ak ñoxe itam fi amé amos ko ga jégg même la jor attaque era yo fo gamé amos ko ga jégg ya maba mos é hija Elhaj Omar avertir an
awas atteigni fum aussi na foga même ba to outar attaque oga asini je tax nan len koy ten fi ten refé maba are anga e adama ke elaj omar layuna ayek angé lat jor bo lat jor fi kaga xana dakmit ke lat jor xotit na maga awas no ya am der sere fu pulane kaga xeya ander den to ba was no ina jaba me ahid anga utew sa ci yeluten je taxon ko yin le añoxe xeya maba refé ha andone eten fi na it wage hol dandel ten ya fié ka taxna jam agar itam ke tam sira wetandox nan na utule xere na tohid andim arithmetic njul ita bisit sangara foga me kaga ne mamadou faye laytuna wage jab ayifake in serer imbage njabe kaga waga jek amne mamadou faye laytuna kelfa alula ngang nena kelfa u gen orka ya koy kaga ya version oralo nda kin wage ayif nu serer bog wage jabe kaga waga jek ya net laytuna ceddo ka fanya doy ya koy menen day ka ya ke mamadou faye layna ki jege kate bas nate Ne fi naka lañ ko amna ñi nga xamné ci batal la fandan ciun ciun bu batal la som bu ñu gën ko xamé batal la som xam nga dafa am ñu bari wax ño xamné dañoo wax comme numa do bo ci ngël bénd dañoo xam ci saan dañoo riit dañoo jànga di dem lacc kilifa ñi nga xamé nekkul nañ fi di xam te xam ci saan bi dañoo nekk di teulal rek di wax rek ñom te loolu wax yu leen neex amna ño xamé dañ né bour sen commando fin famak c'est accélérer sen tubab ya leen faral français ya leen faral dama bëgg rek nga sanni ci bat ci lolou non nga leral ko lañ ko fi ci askan gi dégg ci lolou non waaw tafsir lolou ñun yag nañ ko dégg lolou sax yag nañ ko dégg xam nga lolou intention bi amon na intention bi moy tuba bi daf ñu bëggone dimbalé pour ñu xex ak mako jox mu jox ñu ay fétal bo ma limu lay wax ñoko bay moko bind le 25 juillet 1867 la fété li tuba bi yexi té ñu ngi xex le 18 juillet le 18 ak le 25 yaakaar na sore waye ngana yi nenañ ngana yexi nañ jaxaw mais ñing fi yexi le 25 juillet 1867 té xex bi mi ngi amone le 18 juillet 1867 moy datu tay bi waaw ba paré aussi tuba bu aussi xaritu commando fen la won waye avant ñu xaritu amna fu jaar fu bari tax jaar nañ gilas jaar nañ luga dem moy ay jaar jaar yu metti be tuba bi naw la won nako ba mayon ko sax ben fas mu tudé ko péré fas bobu ben tuba bu ñap Pierre François moko ko mayon waye nak ci biir xex bi mom amul ben tuba bu ñu dimbalé amul ben tuba bu ñun sé réssi kessa ñun ño xex suñu xex bi xex bi wéso nak ci la ñew né daf ñi may ay fétal waye lolu mi ngi amul le 25 giir gatal rek lolu la mëna jëri ci mëna yok ak ni tuba bi daan def parce que mom da dan def ñaar nit bu ñuy xex day jël kenn ki and ak mom sax ci xex bi parce que lolu gis nañ ko fi ci biir histoire du Sénégal divide and conquer luñ ko ba do li ñu wax divide and conquer rek moy ko nga diversité ñi rek pour nga mën leena conquer ñom yépp wa man mas ma kon ma yok ci tuti rek ci question ma la laaj yow day te nga leral ko nañ comme ni pour defin rek gis nga bi ko lu meune way amna fa am ñu xamé dañu wax mbiri ciosan té ciosan ci man ciosan yifi nek dama respecté ciosan ciosan bi Sénégal ciosan ni Afrique dama ko respect té bi fi du ci man nekk ma ngi dégg ñu xamé dañuy wax ba paré ñu xamuy fuñu wax gi jéggé jangu ñu ko def yi dem yi dëng labuy lacté yi dem yi dara ñu gi nekk té la rek
lolou daf day ñaaw ni ci xamul élégance ci be kan mo la déglu bu fa di ko definé lolou baxut lolou bakar la xama wax nak la nga xamné mom lek bi nak historien du magi comme ni ki am nak lañ koy tessa wax nga kenn wax ci kenn ñu xaba djouf chronique du royaume de sin wax nga ci ki nak lañ koy tessa gon xama indi keneen ko xamné martin clan islam imperialism in senegal c'est sin salom 1969 ak yeneen bi nakat ñom alou sar histoire du sin ak ñeneen tay ñeneen especially martin a clan lum wax mom dem na libre de douy professeur anglais la fini dem na li dem na ci national archive du senegal dem na national archive bu nek paris gis na documents yeb bu pare mu ko attaj def nek bibliographie yeb mais clay nga xamne ko bëgg dem séti ko dem bëgg diga dem séti su nekk da nga wër da nga da nga wéranté mom rek da nga dem séti bu joxna la référence bi yeb ak fan la ko jëlé man gis na référence kérok kérok bi nga xamné li fi nek xar wi himbi tuba comme nous momodou fay wax ni mom rek la tuba bi france yi dimbalé wuñ kenn dañ tok sen boti ci di len sétanté sen jambour ni ci la ngeen lifi nak gouverneur français bi bu nek sénégal fofu nonou dafa binda paris ne len lifi nak lañ koy tessa nak nek dafa ñaan ay fi nak soldia pour ñu indi bi sen ñoo nek ay soldia ay lifi nak ami ñu xamé sen dergue dafa bex comme mom France yi tuntu ko ne ko bu duga ci ben xere lifi nak lañ koy te joxuñ la dikkel bu nga duga ben xere te lifi nak ñu mbu yagu rek dañ joge ci France ci France am ci Franco Passion War bi Franco Passion War boy ji ben jihad ben wo am xara la won ci ang ci am ci Europe fini yu xara bu metti sax be bes bu ne dañ day afta bu mu lifi ne sax France dañ lay ci gagner so da nga gis ne ñum amuñ won dara lu ñone won lifi nak amuñ won xaliss amuñ won ku ñone won pour difi nak pour ñu dem li ñu xalaat Senegal amuñ dara lu ñone fofu nonu ba pare français yi nga xamne ñu ngi togon fofu nonu ci Senegal sen ami sen difi ñu doon dé ni té dañ doon am ay fièvre de dé France c'est France pas de ñone wuñ len dara da fu ke fu ñaan ba pare jëf ci am sen gouverneur bi fraf la ñaan mu len dédé bul bu jox ñu len dikkel pour nga dem bokk ci dang si gina bo xal nga xamé xalé bi fi di hiné weso sen français yi ñu nek sénégal ñu ko sénégal sen gouverneur yi ñu dañ tok ci sen jambour bay ñi bur sen commande fi famak ak ma bajeku sen bor ñom ñi xex ñom ñoko xex bam tek ci tak ba paré ma yox ko ci lénéne ki naka lay koy test amone bi nak ci sénégalais fofu nonu yagana mo mi test liñ ko def oy xam mixed race la dal ku ñew David Boala da ngeen wara fatale ku ne in 1859 c'est battle of langandem ki nga xamne momodou fay waxon nako ci njël ben bi yagu ñew ba yoonu yagut bala bi him bi xare bi duggal 1859 rek la lifit nak ci la ki ko mëndu fi fam di jëg di xex français xex gu metti sax té gu metti bi nga xamné difi ndek ay domicile kéro ñu bari fa lañ dess amuton lifi naka lañ koy tessa amuton naka lañ koy tessa ay ami yu bari pour dem mu ngi abal pour dum delu wat ci lajjo bi nga xamné fu ñu won niko ñaan ay akang ay ko ñaan ay kangam amuton kangam yu bari pour ko joxon kangam pour bi dem hehi francis fu mu def hehi francis mom amon kangam bu am bu nekk ci dekam pour garder dekk bi That's number one. Premier point one. Point two. Bu lolu xewé fi bakkaraté lolu la nga dem xewé bi nga xamné ñu bari kërëk bi domi sini kërëk ñu bari ray nañ leen tuba bi ray nañ leen fofu nonu. Li fi naka lañ koy tessa de paré li fi naka tuba bi jël jual bu leen fassé tuba bi dañ jël jual mo taxone mab ki naka bur sim ko mënd fi sam nekk di top ci tuba bi nekk di leen gëtin di leen xexal ñom pour mi pour ñu am pour jual ñu déllo ko kon té jual ci sauf ci province li fi naka ki la bokkon ci sin ba delu wat ci bi nakal bu mag bu yagga bu nonu 1853 ku ñu wa David Boala 1853 1853 ci la bina écossais sénégalais mu ngi sé wax na lifi nak la jual importante won point bu important la won ci sin bu ko tiba bi jélé lolu metti won na bursin ko mo neuf fam ak torab bo taxo mi de nak diko xex ba fa lañ ko rayé ce jual 23 of august 1871 falen ko reye jual yu tuba ya ko assassiné wante lifi nak lay koy tessa te jual fofu lu tub jual nak du importance moy
fofu la bour sin commando fen fam ak yakarone dina duggé fofu ñu jallé fofu pour dugg bir gambi pour dem ci bour bouri anglais bu nek ci gambi fofu ñu pour jindé fa ay gannaay pour mëna ñu dimbalé pour garder dekk pour chop défendre dekk dekkam wonté tuba bi fata ko bouris c'est français yi fata ko mënu fa jaar fofu nonu ni té nagone jëlone nañ fofu bu len faté lolu ba paré nak bala xex gi am maba mom dugana xam nga salum c'est surplus salum la newon dugana ci dugana le fi naka lañ koy té bir banjul dow de yow banjul dem dis governor tuba bi dina fa ay ganna yu bare dora duga ñew sin so mu ngi melni sin amuto net di fi naka just di français dimbalé wuñ ko won français dañ ko actu dañ ko sonalon dimbalé wuñ ko won dañ ko sonalon paré amu dañ ko bi fi naka yoon bi nga xamné mom la yakaron pour mu mëna dem pour jëndi ganaay dañ ko fatone so ma léral lool rek yok si lu ki di wax nonu Mamadou Faye di wax nonu ci lifine Mamadou Faye li ma bëgga laccé moy li ki naka dañ koy tess bala ma lifine fini ok ki kala bi nga xamé né xare gi si fandane metti na torop ñu ray fa ki daka tafsir ma ba jehu jey lan la bour sin kuma fam kuma ndu fi fam ak wax pour ñu def new bi waaw lolu nak vraiment dafa xawa compliqué pour ñu léral ko parce que xam nga guerre xare bo xamné ay timiri di ñoo ci dé pour nga mëna xamé new yi da fay xawa doon problème ba paré aussi bon en tout cas dal fi nga xamné fofu lañ suppul ma ba jaw du mom rek parce que professeur Madior Diouf ma ngi fateliko bim fi ñewoon ci festival yi ñu doon def fi mom ci mikorom man mo wax ma dig mune buñu dé wacce ay Kamil fan nañ ko def ay Kamil yu bari ndax bari ñu fa teut waaw lool dé man dég na mu wax ko kon nak comme ça koruma ba jaxo bi bon lool nak xamna né du ma ci mëna sori en tout cas dal li ci am dal moy comme kor yu bari rek mi ngi dess fofu ci fanal lan la ci sani sin wax am ok hajé do ci mëna sori wanté lan yow si li sa dég ak sa ressenti li sa gi nga def ak luñ la jangal fifin ci sani wax waxu mo ci sani sin légui dé ma ngi wax ci sani sin bu ñëk ba ci jamono joju nonu li nga xamné mom li nga xam nga ñun Sénégambia fu nekk ni dañ tok be nekk ci jamono jo xamné dañoy masla baxna wante masla su nekk ci mbiri histoire la histoire da nga histoire fa am ñaari histoire dafa am histoire xamba dafa fa rafé dafa nice ñepp ñu dafa ñu ko bëgg contant fi amna histoire bo xamné nak dafa ñaaw wante do tam histoire la dañ ko wara xam ñepp xam ko fi mu ko denk pour éléguer sibir wante do mëna wax bi ni rek bay bi wo nga ne xam nuba bi ni wax leen rek lolu histoire lolu propagande la ko pa ko xamne histoire historien nga so pa histoire tigi da nga wax yépp koy fe nit ñi nga xamne ñu la dégg ni nga xamne ñu lay jang ci yow ñu xam yépp naka la démé mo gi nga wax bi bay belé wo fata belé ne le continuer bi di su duma la laaj ci li moy histoire ni ciosani sirre ba ñëk ba té jamono ju ñunu bi nga xamne ci jamono ju tiré tu buñ woon lan la histoire ni ciosani sin lan la waxon ci jamono ju ne mom lañ def niw ba waaw lool nak man duma ci mëna sori parce xam nga ñun loolu féké wuñ ñun dañuy laccé rek bon biñu laccé liñ ñu wax rek loolu lañu mëna netti ya xam nga histoire aussi histoire bo xamné day jur droit kenn duko wax allo mang la dégga wa mané histoire bo xamné da fay jur histoire kenn duko wax parce ñun histoire biñu netti liñ ci djublu moy ñet ñi déllu ci seen valeur yu ñëkk ya valeur yi nga xamné sérër am mo nako peuple bi nan la démé won nan lañ ko doon organiser ñun ci côté bobu lañuy wax waye ñun liñ ñi fara sax di conclure manam liñuy teunki xare bi amone fandan moy sérër ci liñu bëggoon li sérër ci bëggoon moy ñu fayu ci mako jox de mako jox bi mu ñëw sérër fayu nañu mako jox nak bu fekkentene mom dafa ñëw pour tuglo ñu mo taxone mu ñëw après quelques années
tout nañu nek ay julli parce que tay bo ñëw fi difi ëpp ay ñëpp duñu ay julli way difi ëpp ay julli lay hmm té fi tamit ñëfi ëpp aussi ñu ngi ci diiné buñu nekkul ci diiné bi ñu ngi ci benen diiné wayé en tout cas dal bu fekkante né ñaar yi mo taxoon ñaar yëpp amna bu fekké né ñun dañ doon xex pour fayu fayu nañ parce que mabo joxu fi la dess ak ñi andalon ñu ci bari bu fekkante né mom tamit dafa bëggoon ñu tuub xey da affaire bi yéxna wayé nak mu jëna ñu tuub dok ay julli ñi nekk ay catholique waaw kon nak ma laaj la li ni man dina duggal tontu lan la kassani séri mo do yu nga bëgga wadara rudi juuf duggal wa toti toti wa ma man nim ko waxe budé maba dafa bëggo ñu tuub tuub nañ mais yaakaruma né action maba amna ci solo wala sax bok na ci pour man yenen condition ñoo tax séré li tuub waye du xexu som man ci lima yaaka bo mom la do paré duga ci mom la do paré duga ci di sé du wonté ga jël ko wote baxna continuer momu du fa tontul du du laccé du du wax nonu wa lolu tuddu ju wax amna solo parce que xam nga ñun depuis 1087 ci jamono al-murabidi ci lañ commencé di xex hmm ngir bañ ko ñu forcé pour ñu duggu ci diiné par force lolu ñun dañ ko yag di bañ lolu ñu lañ ko yag di bañ lolu musuñu ko nango parce que ñun diiné pacifique li ñu wax religion pacifique nga xamné amul xex amul dara ñun ci lolu la ñu duggé ci l'islam waye nak xex duggalu ñu ci l'islam mo né ma dama wax sax né bu fekkonté né lolu mo nékkon intention bu défa ko lolu la mu jina am ginaawam améwul ci contexte bobu waye lén foko fi andi lén liko fi andi moy tarixa mo fi andi diiné islam fi ci ci té ñi ci mourid gi lañ jaaré duggu ñi jaaré ci tidiane gi duggu ñi jaaré ci khadira bi duggu parce que bu seen maye ko mom khadir la won ci cheikh na cheikh sat bula jaar ba duggu waaw ñeneen aussi fofu lañ jaar ba duggu ñeneen jaar feneen bu duggu waye nak la xewon fandan mom taxul bi duggu ci diiné islam waye benen façon diiné mo ñew diiné go xamne dafa and ak jamm ak salam ak dal biñu gisé lool ñu ci lañu duggu ci diiné islam waye diiné islam jaasi ak fatal mom taxul bi duggu ci islam ah waaw luma bugal fi rek moy li fi naka lañ koy tessa mom la doon prébu fi naka ni dem pour yokka tuti rek moy li fi naka lañ koy tessa ma ba joxu jiya jihadam amul comme niko dudu jofu xere amul dara lu mu def ak li fi naka tuubi ji tuubi sereri ndi tuubi sereri ñu la wax so demé ka yaangi def statistics ñu la wone sereri bu yagu rek lañ tuub as russe ma ngi wax ci in terms of mass as recently as 1950s 1950s about 50 years ago silen do di tup in masses as some of them as recently as 1990s bu yagut ni rek lañ tup do tup bi ñom ñep yu bari ñu bari di tup so bi hit nak te jamono ju su nek ya nge 1950s jamono ju ñunu jamono Amadou Bambala motax sewere yi bokk yu bari youtube yi bokk ci bi hit Amadou Bambala ci secte Amadou Bamba bi du amul dara mu def ki ma ba joxu yoy ma ba joxu yey so ma clarify lolou rek wante nak be fi naka lañ koy test am dudu ju sama bu nga nek di wax rek tete fam du ma du hen li ni ko fe nga mu nga li fi nga waxagum tuti rek ma ba c'est ça dafa am technical issue fi ni donc mu nga waxagum jelegum ma sota li ni dudu juuf waawa mu nga waxalagum waawa ma ngi jël ketam sira la tan rafé ak ñoxaga ala sé ak ñoxé ma ba taxé sérer ké andef sérign né ké té alay téna ndax ma ba ak ñoxum taxé sérène andef sérign té def ké mamadou faya lèr dan na né mamadou faya lay tourna wi na ngarna ak isit a kirign né na jam té taxun sérer a rop na attaqué kirign nda refé dolé té def wi andone ay Ahmadou Bamba et autres andone in certain in tarikha le fogu in tarikha ken andone té no ici dé dolé ici dé ak nok té no kangar fa jam ndax mu ko fahim ken té taxun sérer gexé wé ke def musulman bu wéne def aussi chrétien aussi da refé sérer ka forcel é kari u gimit néké a rok ken def ke ma wadou koy président ama
wa jeureujeuf ci lolou wa jeureujeuf mang lay bam djel na fi nek di jeureujeuf Doudou Diouf Mamadou Fay li fi nak lañ koy tess xam nga ñun fi Serer Radio yaga na Doudou Diouf mëna la yaga na la wax na alhamdullah la wax ñun fi ni musuñ fe senso té li fi nak lañ koy tess balam li fi dama am technical issue fi ni xam nga sotal li ni rek gënel li wa okay right so noise bu won ma affect so anyway ñu fi musuñ fe senso Serer Radio té ñun luñu taxajok moy deggabi ci ciosani Serer deggabi ci ciosani Sénégal bi deggabi ci ciosani Africa masla baxna wonte masla tamit o di lifi nak reso wax yo xamné lifi nak lo xamné ci lu important la té jëm ci histoire nonu lifi nak lañ koy tess du jëriñ askan bi kon ki mënul lu xamna understand na lu tax mënul lo wax fofu non te obviously defi nak jamono ci proper kuna wante fi ni Serer Radio fi musuñ fe senso comme question buma ko lajjo duma lajjon Doudou buma lajjo Mamadou Fay wante xamna defi no ci dal pour tontu si man dina fi tontu dara wax touti lo xamni bindal nañ ko ci lifi nak ci histoire ay bindalay amna ay documents nga xamni mu ngi nek ci national archive nolu nako proof dima ko xé mo ko lajjon moy ki fi nek ci ciosani Serer wax nañ lan lañ wax ci li fi nek ci newi bi nga xamé ni kéro génné nañ ké géré na adina makuma do fi fama lan ki nak maba djoku ba lan la ci ciosani Serer wax dem mom la kuma da kuma do fi fama diktal pour ñu def new bi according to hat ko de Serer oral tradition lu Serer oral tradition mu ñikaba lool la wax mune maba djoku ba suñ ko sin kere bi nga xamene li fi nak do lu xewna gënal adina bur sin ko mën do fi fam dafa diktal ne pour ñu dok yar di fi nak dok de yaram ga dok ko ay morso dok ko ay morso tassare ne bi ci fi nak ci dekk Serer yi ba pare jël bofa bi ak ben loxo jëm ñubul ko ñu jëbul ko te di fi nak ki nak lañ koy test am bu bur tuba ba amna ben binakat ku ñew wax Cheikh Diouf binena li fi nak lañ koy tessa waxna ne mom bu gis na document yi nga xamne li fi nak ay hotel telegraph yi nga xamne ñu ko ñu communiquer mu bitwin tafsir ki nak lañ koy tessa bu bis bu sin commande fem famak ak commande gori ba bu nonu nekkon buru tuba ci fofu nonu ci Senegal bu ko ñone li fi mi boxa bi ak et bi himbi nek ben loxo tuba bi tontu ko ci letter ne ko la nga bëgguma def new bi mu ne ko nga jox ko Serer ñi ñu sul ko amna bi nak yu bari ñu xamne d'accord nañ li nga xamne mom la ciosani senes mom la ciosani Serer wax bu yaga ne li mo am ba pare amna evidence yo xamne written evidence yo xamne daf ci bind la ñu ko dencé ci national ak historien ñu ko binda ñom itam d'accord nañ lan la ciosani Serer bu ñëk ba lan la wax ne mom mo li fen xamna nak ki lifi nak lañ koy tessa Mamadou Fay lu meuna am sa dini wonte na ko sanni rek foy fe kuku bëgg ko nak Doudou Diouf mën ko lifi nak on sa kuku bëgg deku rek xëñ na mu an sa ko wonte kon su nekké li mo am té am nañ evidence bi né li moy am mu ngi nekk ci binda mu ngi nekk ci document mu ngi nekk ci tradition Serer kon nak yeb nañu laté ki nga xamné ku mom lañ sul ci mesure mbi té ñu wax né mom Maba Diakhou la maba tafsi maba joxu leyda fi nekoute du maba joxu jey kon kan ni fa sul xalma em fofu nonu rek Mamadou Fay Doudou Fay da nga bëgg jël da nga bëgg ñu continuer Doudou Diouf ndam Mamadou Fay kan Doudou Diouf wa ok de nga question mo bu nga nga point bu ma res nonu Jek ke amboya sinik telele maba meke geke khokhle
anim ndax fa jaf jiga dal xoxle dal fo gan ki anone ci nabi sanu dubba bwa tam ken it dubba we am bin rafuten ya de bindir na it ken afka anone archive ke we men ya dubba wa lam tune imbika ke ke te choden sirin we fo denge ki ken afka anone histoire na ne mamadou fay lay tune it histoire na anone xeja ajega ka anone awage lay fuka wage nena wagande na lay ukino kin fukita wagna lay e itam kena xenna nday afafa telel ki anone itame awaga bisi de njumor awage and ndaxeja ulayan tusur tusur awaga nyaku refne anone naga xana wagu xenanto def it ndigil kon maba ne tam sira lay tuna naga ajega ka anone wene welan te jega ka taka lalit nay kaga ten jegu jerijef ma yokasi lol nonu rek amna yeneen bindakat comme niñu xobay diouf waxna ne fi nga wone ko ku nga xamne mom lañ wone mom fofu lañ mom lañ sul maba ko ku non dud maba wante lifi naka lañ ko amna yeneen bindé tamit ak historien ni waxne ko ku non bameli makkore je ngone diouf ki nga xamne mom lañ diktal ne mom moray maba sa jëm ci saxare gogu nonu ne amna ñu ko waxne mom la amna ñini bobu nak moy bo mo xam bo bi nga xamne ñu bari dal mom lañu gëna d'accord dal amna ñu xamne tamit nak wax nañ ne xeyna sindafa fa nekk ko dara wante lool nonu dal lu leer bu wax bobu non leerul su ma sanni lool nonu rek ci mbiri ciosan comme ki ciosan lañu wax nay wax ciosan bi naka lañ ko jàngé ak naka lañ lan lañ ko lifiné ko fi nit ñepp xam ñifi nak ko fi ñu obviously yeen di nga xamne déklu kat ngeen mi ko seen ngeen mi seen décision ngeen xal dégg yépp ko defé na afa ngeen mëna mek seen decision momu du fay dudu diouf ko de kena bëgg jël ci lool nonu bëgg tu momu du fay da nga bëgg tonti ci lool wa na dama lay da im lay na sere mo xox ci sere lool nga yok wa ne ketam sira bat na ken ten defé maga dal lay ne ma batam geke maga ma bare fe maga yam bo sax ajega bibin sere ko mu xane ena ko bay diouf wa mbinna to aje ma de angen wona te sadi e ma ba refe maga den koy mbagele e diw ndax he sangik na ma ba te def maga wala ulakas wala lakas ref maga nda ambiye e ma ba refe maga te ref koy fallay fa andone xeja aje gawa andone mbuge te rokin nofke den aje gawa andone mbuge te sutel nu don nda comme ne tam sira lay tuna fune te gap tuna itap te refe fak kana warelu wetando sopan nan e xuraf na yit bu jangteen gënal na gilwa kino ki na jang ke andone xeja te waagu rokin na fof u damin nda waru nan ke fopa layna te jokanjal tam si jerjef mudoudou diouf mbangla gërem momodou fayo tamit si di nga ñewun fi ci ser radio ci ciosan sere programme bi ni mbangla gërem bu baaxa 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 ba wante bala mala bay dem ko nu mari lacc suma interview yu bari yep amone nak question yo xamone nga ne bugon ngam ñu laaj la ko te laaj yi la ko te bugon ko tontu bala ba ngay dem waaw lolu kay xejatu bi parce que dafa melni temps bi dem na waye dafa am rek ben message mo bugon na jallale demal mu jëm ci suñu mbokk sérieur yi nga xamne ak suñu mbokk sénégalais yi nek fofu ci Angleterre ak ñi nek Italy fa lay dudu juuf nek mu jëm message bo xamne mi ngi baye ko ci bu suñu ñoxo baye mom limu bëgg ak li tax ñu andi ko fi fal ko moy mu dajalé wat li nga xam ne moy valeuru sérieur fa fekk fu sérieur nek mo xamné mom dafa wara nek ci liko war nek ci liko war nak moy sam sangor mo sa diiné xam li nga jom parce que lool rek motax ñu délo ko fi nga xamné ay mamam ñoo fi nekkon xeyna sax dañ di waxtan ci mom xeyna waye daal mom mi ngi talal loxo bepp fo xamné doomu sérieur ma nga fa muy sénégal muy fofu ngay nek muy fenen mo ngi wo ñepp pour ñu ñew and liggéeyat li nga xamantene ni moy sérieur parce que sérieur du sérieur sin rek sérieuru salum bu ci la bok sérieuru nduttu bi sérieuru sa donte dégganté wuñ lak fi bégam bi sérieur yépp ben etni la dégala kon nak mi ngi talal loxo fu sérieur nek pour ñu and pour gessuwat suñu ciosan delu wat ci lo rafet li nga xamné suñu mam yi bayé won nañ ko parce que amna lo xamanteni ni doomu sérieur musu ko def doomu sérieur xamuko té lolu dafa melni valeur dafa commencé yaq
té mom nak bokku na ci objectifam Valérie Rachat yi ñu da rañé séré ñu déluat ci Valérie yoy lool dal la néwon nako tudé té sante la bu baax tam sé parce que ci lool nga nek Doury Diouf ci lool la nek parce que bu ngeen nekku ton ci lool kon bu leen yaral den di gëssu ci internet bi da gis kuy waxtaan ci séré ba loolu moy woné né yeen vraiment li bour bi bëgg yeen yeen ngi ci déjà parce que yeen ngi fexé dajalé séré yi di len fatali seen dembu len fatali seen josanté lool dafa am solo waaw jërëjëf jërëjëf Momodou Faye jërëjëf ñu la gërëm bu baaxa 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 baax ñu la gërëm fi seen radio ko san séré ñu ene fi naka lañ koy di gërëm Maada Signe ak ñoxo bay Diouf ki nga xamné mom lañ fal daaw ñu ko gërëm diko ñaanal yeena ko yalla may fan ak wër yalla la oyo fal lifi naka lañ koy lifi naka lañ koy buuram bi di lepp lu mu bëgg ci seen yeena ko yalla may yalla oyo fal koko yalla di ñaanal lifi askan bi yépp Sénégambia ak Afrika yépp ko peut yépp ko xamné doomi Afrika nga ñu la ñaanal lifi naka yeena ñu yalla may fan bu gudda ko bu yaram di ñaanal Sin di ñaanal Sin ak wa Sin ak jaraf ismaïla ismaïla ngom ak ñepp ñi nga xamne ñu topp ci gannaaw ki di la ñaanal yépp fan bu gëna wëb yépp di la ñaanal ñepp luñu bëgg rek ñom ñoko xam yénal leen ko yalla may di la ñaanal yow mi Mamadou Faye yi nga xamne baay nga sa yépp ñu topp fi di waxtaan ñun ñu la ñaanal di la gërëm bu baaxa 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 baax di la gërëm bu amut at lifit nak bala mala baay rek tuti rek lifit nak Mamadou Faye dina delsi wat samedi bu ñew moy nek on 25th of July moy ñaar fukki fan ak juroom ci wéru juillet July dinañ moy next week samedi dinañ ñew nak ni waxtan ci mbiri may sa wali mané amna ñu ko xamné amna ñu ko né oyé may sa wali jion mon té xam tuddu may sa wali jion santu jion mané na santa dañ dugg waxtan ci loolu next week and amna yeneen programme yi nga xamné dañ leen ko indil fi ci sérieux radio ci sans sérieux programme bi ni ñu leen defal ni samedi mon té bala mala bay Mamadou Faye nga dem da nga bëgg am nga lifi nak am nga ay social media comme ni ay YouTube ak wa Facebook nga xamné suñu ko la bëgg contacter fu mëna la contacter fu ñu mu nga ko jëfé légui ni Mamadou Faye YouTube nga gis soit des signes di nga gis ben chaîne bo démé YouTube waaw bo démé ci YouTube bi nga def histoire des signes di nga gis sama vidéo yu bari xaw xamné man ma len publier tay rek ma ngi génné ben vidéo bu tuddu Salmon Faye 3ème partie def na tamit ay waxtan yu bari jëm ci témoignage pour Sin Momodou Faye 1 2 3 yoyep defena ne amna ñu ne ci diaspora bi ñu bari dañ koy suivre wa fofu dal ku fa dem di nga mëna gis samaay waxtaan WhatsApp bi aussi des fois dama ci waxtaan ak wa diaspora bi aussi bo WhatsApp bi ñi waxtaané man ak yow ni wa lool dal xamna ne ma ngi rafetlu tamit ñom seen taxaway ci mbir mi parce que Europe lañu nekk way bayiwuñ seen bok bayiwuñ seen ciosan parce que damay jox ak ñom lu bari xamna ne vraiment bayiwuñ seen bok bayiwuñ seen ciosan ñi ngi di jënt ci ñom fi ñu bok di jema aussi sauvegarder sen ciosan ak sen ara jeri jef ba dem lay ngeen try ngeen set ki ci naka video mi ci YouTube deug pour video yu interesting di ngeen ko fa gis di ngeen fa jangé lu bari sax dem lay ngeen try ko am histoire de sin ni naka Mamadou Faye ñu la gërëm bu baaxa baax jeri jef way fu ko ñëwé fi ni na ñu ñu wa sin na ñu ñu bur sin commando fen fa ki naka am ñoko bay juuf ak saltigé ki am ak jaraf am Ismaïla Dieng asu Ismaïla Ngom ak wa kilifa yu fa nekk yépp ñu nekk ci boori goom ñu la gërëm bu baax Doury Diouf wa kon fogule ngit manu nan nangi laxe Mamadou Faye e nda danan rek ko xod fu wag tole fa andone xam roga ci enu ten bo kekete refna te abisin muta khalat na roga passé min maga ngit na it mo ba da sini fewe ci erna basilum wa damne o fot na maga wetan wa basilum meke xanu lele mota ummat mad inwe ngit mang ngidim na jegen hab da danan it roga ge ko ngo in ma dof to tele fa ngo fu wi do ga fop ko ko no mbug na rek no bi ni cerer ne ele ko no no de in wenje ma ki imbag na in cerer ne ma andam ko e cerer na ma ti saxit na asini wala kam Senegal ma ga amu ju cegi tinjiri to kom no no non weten dal yore in habay in de way yam no ba sanga in imbag ko in han im mo ino wen def na nako be da kom no ngay ce in inwe ngid manun tena paha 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 paha
Njokonjal jerigen jef Joudou Diouf jerigen Amadou Fay kondak yentam jerigen jef les déclocati mi ngi leena gërëm bu baaxa baax be samedi ñi ñi indi laat fi ci San Serreur ci fi ni Serreur Radio jerigen jef ñi fa na jamm. Vous avez demandé de la musique Serreur, ne bougez pas. Vous écoutez Serreur Radio, la voix de la communauté Serreur. Serreur Radio, c'est un mélange de musique Serreur, d'interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle, l'histoire Serreur et sa culture. Visitez notre site internet au www.serreurradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne. Serreur Radio pour vous éduquer et vous divertir.